nga bokk gaa ngi fi Baba ñu ngi ziar. oh big Baba. maa ngi doon taxaw di leen déglu. Baba ba géntoo Siteu dem si guddi gént nga Siteu de yow mi. géntuma dara. géntuma dara. Baana. Moussa ñu ngi ziar yaa ngi si jàmm. waaw delloo ziar. Moussa yow fi nga nekk bëri na bruit. Moussa fi nga nekk yow. non dama jugoon entraînement mais maa ngi nekk sama gaar. waaw baax na ko. kon posal sa micro ba yéeg ba àgg ba dal. ayca. waaw ma ak na sama ay ci bon dafa. ayca nice na. Baba ziar naa la. delloo ziar ni te lépp too feex. waaw tey moom fi ñu xool neexul quoi dañuy am defet quoi. tey moom. mais Baba mais Balla Gaye bi ma gis mu yor ay beeke di soox nag loolu fa demee noonu. non dafa blessé Big Mama. man Big ba nga fi jógee démb li ma la wax laa lay wax. gis nga Balla Gaye man toléré naa ko benn yoon mu ne dafa blessé ci contre Boy Niang ñëw bëre ñu daan ko ma baal ko ok. mais tey jii nii man. du ma ne blessure moo tax daan ko parce que loolu yàlla. allo. waaw ñu ngi lay dégg. Moussa posal sa kii bokk. muutal Moussa ba. Moussa posal sa kii après nga ñëw dugg booy wax. waaw. man dama ne. def na ko benn yoon ci Boy Niang mu ne blessé na ñëw bëre ñu daan ko. ñu mën ko tolérer ñun fan seen. amul problème. loolu mën nañu ko comprendre. mais mënoo ñu ko def 2 fois gis nga man su ma blessé. su ma blessé. muy suba làmb ji muy tey ci làmb ji ma jaral na ma sax ba ma ñëwee ñu yëkkati loxo Siteu mais du ma bëre di yàpp samay supporter man foofu laa teg làmb ji mais waxuma ne nag Siteu daf ko daan parce que blessure bi non man loolu dootuma ko accepté ci benn mbër soo blessé nga daw def nga daw. waaw baax na nañ. indi certificat ñu wane ni kii dafa blessé après loolu ñu jàll ci leneen jàppal beneen dat nga ñëw bëre mais mënoo ne da ngaa blessé ñëw ba ci làmb ji ñu daan la nga soog a indi say vidéo. beneen fan su Balla dugg na. non man loolu moom du ma ko def. moo bégee. mais Tafa gayen beekee nag. non dafa dem Big Mama dafa dem hôpital ñu defal ko scan defal ko lépp wane ne ko dafa fracture la am ñu jox kay beekee sinon loolu. mais xam nga d'abord maa leen di bégee yéen ma fàttali fii maa leen di ziare ñëpp. mais Big Mama yow mën ngaa wax ne Big Balla Gaye blessé wul nga gis ko mu dem hôpital def lépp jox ay beeka takal ko nañ koy takal mais yow sa mbër nga nangu ko ne dafa blessé bu certificat médical tey suba mu dem di buuxante ay 200 kilos nga ne nga nangul ko blessé am nanguloo Balla Gaye blessé am foo ko tegoon. man nangu ma ko blessé am de dama ne moom su ko neexoon bëre mais day defanteeg Boy Niang wax Boy Niang moo ko njëkk a def. mais loolu non Big Mama loolu. Boy Niang moo njëkk a def loolu di. gis nga man tey jii man Balla Gaye bu doon bëri suba damay daggaat bee te damay am confiance damay bëgg damay wóor sama mbër dama ne day daan suba bu doon bëri ak Serigne Touba ak Siteu te man Siteu ñoo dëkk. mais bu dëgg jotee Big da nga koy wax. gis nga sa mbër lii mu def tegu ko ci yoon nañu waxante dëgg rek dëgg jotee dañ koy wax parce que boo blessé da ngay toog mais nga da ngaa blessé indi certificat médical 2 jours ñu gis ngay ànd ak Sadio Mané di ko buuxal ay nit di ko encadré. beneen jour ñu gis ci ay 200 kilos ngay buuxante ñoom te da ngaa blessé. mënuñu ko même chose ak Balla Gaye. Boy Niang moo tooñ ñun dañoo fayu léegi sénégalais du gis ki tooñ quoi ki fayu. non du question la tooñ ak fayu parce que da ngaa lekk xaalis jàmm. tooñal léegi El Mousti. non yow fi mu toll nii Makan Mbengue nga tooñ yow mooy parce que tooñoo Boy Niang yoonu Makan Mbengue nekku si parce que mooy fere ay xaalisam combat bi 1 an ci ginnaaw la waroon jeex te loolu sax indiwuñu fi kon Balla Gaye moo ñu fi indi ak Siteu. man moom xoolal ñëpp Balla lañ ma xamee wax dëgg fa yàlla mais gis nga làmb daam fu muy toll maanaam ñun dañuy nangul champion nit ñun bokk ay Modou Lo ay Balla Gaye seen champion dañ leen teen nangul virtuellement alors que dañuy jàpp Balla ba woon ba léegi mënul na te Balla daam lu mu wax xaw ba xam yéen a ngi may dégg Balla dafa toog ne moom Mouhamed Ndao Tyson mooy idolam il faut que ngeen nangoo xam ne Balla instant bi lenn moo ko bàyyi ci làmbu mooy xaalis fin de carrière Balla lijjantul ba xam ay supporters am bëgg nañ wala bëgguñu ou pas parce que déjà que blessure am na ou pas munoo man en tant que supporter Balla Gaye munoo def face à face mercredi nga attaqué dox ci kaw Siteu xam nga tuus bi
maanaam foofu kenn xamul woon ne sax saa yi dafa blessé jeudi nga ñëw nga def open press daw ñaari yoon stade bi def say 100 mètres yu saf-saf def say shadow box tous pendant 1 heure de temps nga def yooyu yëpp amul kenn même bu fekkee genou bi sax takk na parce que man après lañ may yónnee mais bu ñu ko yónnee woon du ma xam ne Balla Gaye dafa takk genou bi parce que ça se voyait pas yow diggante mercredi jeudi nga def loolu vendredi mu nekkoon ci suuf sa ca gannus ko di def ay répétition tout sam je pense que loolu ñëpp gis nañ ko ci TikTok bi samedi dimanche nga ñëw ci stade di soox naan da nga blessé man je me pose des questions avant loolu la veille du combat seen veille combat bi Aziz Ndiaye génn na ne Balla Gaye dara jotu ko blessé wul ci tànk di ko même bu fekkoon dafa blessé sax dafa am loo xam ne dafa parce que ñun tamit on est pas bête dofuñu dafa am loo xam ne même bu fekkee dafa blessé mais dafa am loo xam ne ci zaaya da ngay xam ne lii bon y a quelque chose dedans tu vois en plus bon man loolu laa amul lu may wax ci blessure am bi beneen bi stop maanaam te Balla Gaye dafa daanu na bàyyi bëre Balla Gaye na bàyyi bëre gis nga taarixu làmb dafa am il faut que nit ngeen di xam fu làmb du toll ay Modou Lo Balla Gaye yi ay Eumeu Sène yi ñoom li jeetu amaana menu Modou laa xam ne dama ko ciy génne mais à part Modou Lo amul benn ci VIP yi koo xam ne da ngay bëre pour kii sa carrière ñoom seen xaalis la ñuy lijjanti gérer li ñuy gérer dem seen yoon yow yéen leer na leen ne Balla Gaye 100 millions ci benn at amul à part lamb amul dara lu ko mën a jox loolu amul ay 120 millions jëm kaw à part lamb dara mënu ko jox ci benn at di ko kooku nag am na loo xam ne nag saa yi du tëb bàyyi nii lamb yow da lay leer ne yow lamb mbëri bu njëkk yi ñu daan am défaite mbër bu njëkk bu daan la am défaite da daan toog une semaine lëlu soog a génne une semaine dana ko lëlu pour mu génn imagine toi Balla Gaye mu am défaite ay supporters am ñi xëm am ñoo xam ne dañuy gaañ ci stade am ñoo xam ne dañoo feebar am ñoo xam ne dañ ciy jëlee ay fracture ñii di damm tu vois ñoom buñ toogee maanaam yooyu bu daan am bu njëkk da nga daan gis mbër lalu une semaine soog a génne mais imagine toi yow lamb capital bu toll nii Balla Gaye ñàkk ko toog ci saalam ak ay entraîneur ak Aziz Ndiaye di reetaan kon ça veut dire que dafa am loo xam ne man je me dis que supporter Balla Gaye jaratul ñu sonn mais ça veut pas mais ak lu mu mënti doon damay bañ li xaw a dal ñoom Yékini Tyson mu dal ko muy génn par la petite porte gis nga mën nga def benn carrière bu extraordinaire mais sa fin de carrière bu jaaruwul yoon rek maanaam après ñi dootuñ gisati la nga defoon li nga mujjee def ngay moom la gars yi di gën a valoriser après man je me dis que nag Balla Gaye daan na Modou Lo et tout mais wax dëgg fa yàlla booy Modou Lo jegewul sax bay ne seen morom loolu daal laa amul lu may wax. loolu. non parce que xam nga la moo tax maanaam nit parce que maanaam même bu fekkee Balla Gaye jàpp na Modou Lo daan ko aller ak retour mais da ngay xool Modou Lo maanaam Modou Lo daam ci lu mu nekkoon jugee ci am ci lu mu nekk maanaam Modou Lo ni muy gérer carrière am nii guddi ñu toll amul benn VIP bu koy def Modou Lo at ba at da koy contact te gars yi loolu du leen ci fekk Modou Lo menn Modou Lo ngay gis muy nekk ci biti Modou Lo fu ouvert lay entraîner bokkul ak ñoom Eumeu Sène ñoom Balla Gaye nga xam ne ñoom dañuy lëlu Modou Lo fi muy entraîner parce que mbedd la genre ci tefes gi noonu lay entraîner gars yi te da ngay gis booy yi nekk foofu di ko diri di ko buux di xëppante suuf ak ñoom tu vois léegi kooku même bu fekkee nekkul sa mbër da ngay am benn estime bu fekkee borom xol bu sell nga am nga tuuti leer kooku mënoo ko bañ man Modou Lo du sama mbër man Modou Lo bu ma sañoon sa combat day daanu mais dafa am loo xam ne da nga ko koy nangul par force waaw loolu laa amul lu may wax. jaajëf frère rafet na xaaral ma résumé rek ngeen baal ma après dem donc maa ngi leen di siyaar yéen ñi ma fekk fii ñëpp. ah mais yow. non boo résumé dem dootul amati sens. parce que non dama bëgg ñu tontu ma ci li ma wax dama bëgg ñu tontu. non frère waa dinaa tontu loolu yëpp laa nar tontu frère il faut nag ñu am benn cër bu ñuy joxe rek ñu waxtaanee lamb quoi man bëgguma waxtaanu lamb ñu ciy folklore lamb da ngay waxtaan li nga xamante ni tey da ngay xam ne lii carrément yaa ngi ci lamb Balla Gaye de ñëw na Brésil ak ki nga xamante ni mooy Siteu arbitre sifflé na la ma doon wax maanaam ca gannaaw ku ko xoolaat tey boo ko vaaree moom mooy ñëw tege ci làmb ji parce que Siteu newoon naa ko ne ko Balla Gaye 2 mbër bu dangereux la boo xamante ni saa suy jóg da nga koy xajal waru la fa fekk tey dafa war a ànd ak remise te Siteu loolu la bëree démb mooy Balla Gaye 2 dafa jug Siteu xool ko tëgg ko góos bi moo yàq làmb Balla Gaye góos Siteu bi dal Balla Gaye te góosu Siteu boobu moo freiné ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2 boo demee seetaan yi Lac de Guiers 2 dafa dàq Siteu ëmb Siteu dàq ko Siteu ñëw ba ci saaku yi daal di koy tëgg remise bi Lac de Guiers taxaw nangatul sóobu lambam yàqu même góos boobu moom la tëgg ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2
est-ce que xam nga ni Balla Gaye 2 moo gën a neex a bëreel ci làmb moo gën a neex a daan ci làmb déglul li tax ma wax loolu. mooy Balla Gaye 2 nayul ci yaramam. Balla Gaye 2 du daw yow fort bi nga mën dalay bàyyi ak yaramam nga jàpp mu bëre. Eumeu Sène du la may loolu Modou xarañ loo doo ko àgg foofu bu xamee ni lii mooy sa fort doo ko fa àgg moom Modou Lo te day ibbi piège yoo xamante ni ci fortu Modou Lo moom ngay dugg. Modou Lo bi muy xeex ak Boy Niang dafa xam ne Boy Niang mi dafa aay mu remplacer Boy Niang ci biir xeex bi te Boy Niang sax liirul loolu ba lambu ji jeexee la Boy Niang di doog a liir loolu da ko remplacer changement de pied la Modou Lo def ci biir xeex bi. Il faut ngeen di jàng lamb di xool lan mooy lamb changement de pied boobu moo rey Boy Niang parce que Boy Niang dafa foogoon ni Modou Lo sori na ma alors que Modou Lo cadré na ko ëmb na ko bi muy dal ci tànk Modou Lo bi tànk bi dafa jege Modou Lo xëcc ko mbaar ko. c'est-à-dire loolu man yama bëgg ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy technique gu làmb. Balla Gaye 2 xam nga yow da nga dugg waaw may ma frère nag danga may ma tonton rek. waaw wala ma wàcc man parce que damay liggéey quoi frère. dimbale ma rek nag yéen bi ngay wax ñu lay déglu jàpp ci quand même. ñii dañuy enregistré pour ñoom ñu am lu ñu yóbbu. waaw te ñun duñ n'importe qui quoi ñun ay expert lañ si nit. aco voilà Balla Gaye 2 ci boppam Siteu dafa def sax erreur mooy Siteu ni ko Balla Gaye 2 mbaaree bu fekkoon ne Balla Gaye 2 dëgg moo ñëw contre Balla Gaye 2 mbaaree Modou Lo Siteu day ñàkk lamb ji Siteu bu ko defaatee keneen ci lamb ji day ñàkk parce que dafa jël li nga xam ne mooy tànk Balla Gaye foofu di raasaatu beneen loxom pour am ngemb Balla Gaye ga ci ginnaaw geño ngemb gi amu ko mu sukk 2 appuis moom Siteu après nag Siteu foofu résistance moo ko dimbale ak Balla Gaye boo xam ne ñëwul dëgg-dëgg Siteu nag ci biir résistance boobu la Siteu jugee bi mu jugee nag jàpp ba mu dëgër bàyyiwaat ngembul doo ko takk ndigi Balla Gaye 2 bi mu takkee ndigi Balla Gaye 2 bi da koo tekkum biti loolu mooy kal da koo kal ci biti biit ko bi mu biitee Balla Gaye teg ans mënu ko ci dara teg loxoom daal di daanu moom Balla Gaye 2 Siteu nag ndaanaan la ci lambu actuellement li tax Siteu doon ndaanaan mooy màgg na ci muscle màgg na ci doole am na ngemb waaw loolu nag beneen affaire la bu jugee ci aspect technique ñëw ci mystique mooy Siteu am na ngemb te Siteu zone bi muy dem noonu ñooñu ñoo tax ñu naan lamb bu déggee ñu koy wax mooy ay John Noir ay Fayako ay fi nga xamante ni mooy Mbassis ay nangaan Sambu jëm ay mbin yaat ay Bikol Djilor dëkk yi ma lay wax yëpp dem naa fa si lamb dëkk bu ne boo ma si tuddal xam naa champion bi fa nekk boo demee Sum di nga fa fekk ki nga xam ne mooy Seeku Sum di nga fa fekk ki nga xam ne mooy Basiru Sarr Malamine Sarr fa la dëkk nga fekk fa ki nga xamante ni mooy Bunaama Jom Rassa boo fa duggee dem Diofior di nga fa fekk ki nga xamante ni mooy Aline Diouf bi nga xam ne moo jur Yabane Diouf bi football équipe nationale Sénégal man mbëri yi ma lay wax ni yëpp xam naa leen ba man Siteu bi mu dugg see ma gis booy Gaskel yàgg naa ko seetaan ma gis ki nga xamante ni mooy Omar Jalang bu rakk ay dara gis booy Jiloor yi nga gis booy John Noir yi gis booy ndox mi yëpp ilu ndox mi ñu ñëw wër ki nga xamante ni mooy Siteu da ngay xam ne kii pare na ci mystiquement te ñoom pareel nañ Balla Gaye 2 bu yàgg du tey c'est-à-dire nag mbër moom mën nañ laa pareel ci aspect mystique nga ñëw di contact blessure yeewu parce que blessure boobu mystique lay doon bu yeewu nga bëre ba pare après wéraat yooyu yëpp day am parce que nee nañ gàkku 2 ci li ma for la doon contactal daal di blessé soox ak blessure bi parce que Balla Gaye mosoo leen ko gis mu ñëw ne moom Balla Gaye 2 bàkkoom da koy bàyyi ak Sa Thiès moo boot bàkku bi te Balla Gaye bi mu dugg see xam naa ne day perte bi Siteu dugg see moom Siteu teg tànkam ci stade bi ma xool Siteu xool Doudou Sané ñoom ñaar ñu jaabal wutante laa ne tey Siteu mii kenn mënu koo daan ci làmb day daan ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 ñun nag lamb duñu xaar ba arbitre sifflé ma lay doog a wax kii mooy daan ñun lamb bu ngeen dugg see yéen ñaari mbëri bu ñu leen liiree xam nañ kat mooy daan parce que yàgg nañ ci lamb fekkee nañu lu ne gis nañ lu ne ci lamb gis naa mbër mu ñu takk ba muy nelaw si lamb gis naa fi mbër moo xam takk nañ ko ba mu jàpp ci poto bi keroog bi nga xamante ni Seeku Juuf muy Seeku Sum mu ngi bëre ak ki nga xam ne mooy Bombardier Sañaanem lamb ji ñu yóbbu ko Kër Soose benn Mara Yékini moo fa newoon bu ñuy wax Pa Modou Fata Sakho keroog bi ma accès si lamb ji demi-finale gis Seexu Sum da doon nelaw takk poto bi jàpp poto bi di nelaw bi arbitre sifflé moom Bombardier Sañaanem dafa dem këpp te Seeku Juuf gàllaaj kese la te pëli boobu dañ ko takk bu munul yeewu lamb loolu da cee am mystique mu ngi exister si lamb man dama koy dëggal mais si wàllu technique buñ ci ñëwee ak aspect Balla Gaye 2 Siteu da ko woo ci latéral la break moom Balla Gaye 2 jug Siteu xool ko tëgg ko gauche boobu mooy yàq lamb ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 Balla Gaye 2 nag démérité wul moom Balla Gaye 2 moog Ada Fass combat la ñu naan ko bàyyi lamb bu mu bàyyi moog Liss Ndiago combat la mën na bëre ak gauche yooyu te mu wuti doole te faju ba wér ndax champion da koy faju ba wér soog a ñëw bëre wasalaam loolu daal laa leen doon wax di leen bëgge jaajëf gaay waaw loolu tamit lii nag Big Mama lii moom bu amatee beneen yoon duñ dugg non parce que Big Mama bu muy wax dañ ko déglu mu wax waxam am nañu d'accord mais dañoo toj suñu micro pour moom au moins ñu tontu ko loolu mooy loolu la affaire yi di jëriñ non
non loo kay moom dafa mais newoon wax sa wax mënul rek ñëw dafa wax newoon sa wax mënul rek ñëw daa ñëw sànni kàddoom rek dem waaye waaw saa mais yi waaw ok loolu anyway moom li mu wax yëpp dégg nañ ko mais A ba Z duñ d'accord ak moom waaw waxal lu gis tax nga bu doon d'accord bu doon xam làmbay tax bu doon tax xam làmb mooy tax tey jii nii nit di daan kon Yékini kenn du ko daan kii dafay waxul dara sax parce que moom ay yi mu fiy wax. may ma ba ma pare rek maanaam moo loolu xoolal may ma ba ma pare dama ko bëggoon tontu moo taxoon ma bëgg mu toog parce que foofu lay safee parce que fi mu bu ma ko tontoo du saf mu lay dégg waaw kay problème bi mooy moom li mu wax A ba Z moom dafa yaakaar ne am na ku dugg sànq de soo te si el micro bi yow seen dafa yaakaar ne xam Ñu làmb dégg. mooy tax nit daan Ay, wala mu nit dégg. du am defet waaw. gis nga li mu fi wax A ba Z nii déglu nañ ko bu baax mais mënoon nañoo dugg di ko tontu mais duñ dugg di ko tontu parce que moom mooy wax may nañ ko mu wax parce que moom mu jëddu ñëw mais may nañ ko mu wax mais dama bëggoon moom mu toog mu déglu ñu luñ koy tontu comme que moom non baaba tontu ko ndax épisode bi dañ koy dugal YouTube anyways dina Comme ça. tontu ko rek anyway man même si la déglu de gis nga dama ñëw ci blessure nañ ñëw ci combat bi. dama ñëw ci blessure Baba Balla Gaye tontu ma ci li ma nekkoon. dama ñëw ci blessure Balla Gaye waaw gis nga nit Balla Gaye mu blessé ak mu ñàkk blessé loolu day ànd ak sportif loolu ak ci sportif ñoo ànd mais man dama ne bu blessé moom bu mu ñëw di bëre man loolu laay wax parce que nit ki man li nekk sama yaram li may sentir sama yaram mën naa dox nii mais man ku ma ko waxul du ma ko xam du ko xam dëgg la wala dëgg c'est vrai. mën naa blessé wala boog mu ñàkk a blessé ñëw mais dañ ne ko ñun comme que yow da nga am ñu la bëgg bu Mais Baba- ëllëgee bu mais ëllëgee Baba foo nga xam fi lamb ji tolloon quoi ak gars yi fi naan ay du am ak yu dina am ak yu demee noonu ak coono bi si gars yi teg tamit xam nga. waa comme li Tafa wax rek instant yi Balla nekkatul fii tey pour ut ay palmarès bu rafet ak wala ay crée rek yu demee noonu. man xama démb big mama comprendre waaw te comprendre te boo ci man Balla man bi ma gisee mu ñëw dugg am ngeen Balla ba mu daan dugg si ñëw daal contre moom Modou Lo contre moom ak ay ñoom Yékini mystique ni mu daan dugg see Balla mën naa ne ci biir làmb ji sax la takkee ngemb waa ci biir làmb ji la takkee ngemb. waa ok loolu lépp dëgg la loolu Voilà. lépp dëgg la mais man dama ne su instant fekkee bii nii comme ni Tafa wax rek ñoom tey ay Balla ay Eumeu Sène yu demee noonu ñoom xaalis lañ nekk nii saa bi xam nga moo leen bàyyi ci làmb ji bu ñu waxantee dëgg. waa mais nekkul ne pour jéem a yokk rafetal seen palmarès ak yu demee noonu. waa même ma àggale waaw gis nga li ci jig Modou Lo jigu ci Eumeu Sène jigu ci Bombardier jigu ci Gris Bordeaux parce que xam la moo tax Balla Gaye 2 dafa am moom ak Sa Thiès ñoo bokk même adversaire tey jii nii Siteu Sa Thiès daan bi ko Siteu daanul feewul dara parce que bu fu mu waxee mu ne ko maa duma sa rakk daan ko maa duma sa mag daan ko loolu rek dafa ñaaw. Zarko mais loolu waa dugg ma àggale non loolu ci làmb la bokk. waa non instant boo xoolee yow benn instant boo xoolee ni Modou Lo ak Franc daf nañ ba commencé bokk ay adversaire non. waaw déglu ma àggale ma ñëw bokkuñu Modou Lo ak Franc xamante wuñu ci lu ci làmb duñ ay ndey bokkuñu ndey ak baay. Sa Thiès démb dafa jooy làmb ji yëpp parce que xam na ni magam ji du magam ji bu xam man xam fan laay waxee tey ci nii fi mu toll nii moom day ñaawal bàyyi ak làmbam ba pare bëgg ñaawal bu Sa Thiès parce que Zarko démb mi ngi toog fii Sa Thiès yow rakk Balla Gaye daan la ñaari yoon jàpp la duma la daan la ñaari yoon nga taxaw fii ne danga koy laaj loolu la moo ko waral parce que bëgg na daan Balla Gaye pour lan effacer li ko rakk Balla Gaye daan sa waay du égoïste da ngay bul xalaat sa bopp yow kese moom kese bu nekkoon ci làmb ji amul woon Sa Thiès mën naa defalee nii amul problème mën naa liggéeyante xaalisam dem fu ko neex loolu du problème mais tey jii nii mënoo am Sa Thiès sa ginnaaw ba pare mu bëgg a defar làmbam yow tey jii nii yow Sa Thiès ñim daan ñëpp ñëw di la daan loolu safewul dara ci Sa Thiès lu safe dara man foofu laay waxee mais comme que nee na dafa blessé ngir yàlla yonent bi ñun ay fansem bu subaa tamit bu amee làmb dañuy ñëw support ko. non Baba dama yaakaar yow ci affaire sentiment ngay waxee quoi. non. affaire sentiment ngay waxee nii quoi. affaire sentiment digganteem ak Sa Thiès nag affaire sentiment. waaw digganteem ak affaire sentiment non nañ wax ci cadre sport quoi te jëlee affaire sentiment wax dëgg yàlla. waaw mais. pour man su ma daanelee après nga wax loolu la su ma daanelee après nga jox ma gis nga nit ku ne rek da ngay jox sa avis fam nekkee gis nga Balla Gaye 2 ñun dañ koy yàgg a supporter man ci cadre mu wax ne dañuy bàyyi làmb wala bàyyi làmb man démb maa taxaw fii laa yëg bég dama taxaw fii na bàyyi làmb mais bu bàyyi làmb man mii joxuma ko dépasse ba ngay yóbbu këram
joxuma ko dépasse bu mu yóbbu man li may wax mooy bu fekkee dafa feebar na dem faju ci su fekkee dafa dem entraîné yi ñëwaat ci làmb ñu àndaat ak moom mu dem parce que tamit uti la rek da ngay ñëw say mbokk ànd ak yow keneen ki tamit ànd ak i mbokkam mu ñëw ñu bëri yàlla may na mu am Balla Gaye 2 lim def ci làmb Eumeu Sène defu ko Modou Lô roi des arènes defu ko parce que ñoom ñëpp bañ dawee ne Yékini mii duñ bëreeg moom moo jël Yékini génne ko làmb ji jël Tyson génne ko làmb ji jël Baboy génne ko làmb ji jël Moustapha Gueye génne ko làmb ji amul kenn ci ñoom ci kaw di guuxi mbagg nii amul kenn ci ñoom ku ko fi def amul kenn ci ñoom ku ci bëreeg ñoon daan leen daa di jox say morom sens nañu waxante dëgg kon nag du am benn defet bii rek kenn ku la génn naan Siteu dafa def li mu war a def biñ ko mës a salteelal victoire dafa ñëw bëre daan dem ñibbi comme Balla Gaye de ni mu ko doon defee man foofu laay waxee mais en cas ay John Waar rek ay fii ak làmbam bu fekkoon John Waar rek mooy yor làmb kon Balla Gaye de du jàpp Siteu du ma ko daan nañ wax dëgg fii lañ Siteu Yékini ba muy daan Balla Gaye ba muy daan Yékini ci diggante nam la nekk séeréer sëpp ànd ak ñoom mu jàpp ko duma ko daan ko ci ñaari jël ci benn tàkkusaan kon loolu du wax lamb moo ànd ak xale ànd ak Siteu tey yàlla ànd ak moom kese mu daan Balla Gaye 2 kenn du ko salteel ak victoire mais en cas loo dugg di wax ba lii laa gis nga sport lii du sport dañ koy tuddee sport waaye ñun lamb du sport parce que xam nga moo tax du sport benn exemple rek laay joxe. Baba yow supporter mais saa yoo doo gaaw a daaneel foog nga gaay ñëw quoi. waaw déglu ma daaneel benn exemple rek laay joxe démb Bécaye Mbaye Modou Lo Siteu bëri nañu ba mu def 6 mois xaw ma 1 an musoo leen kaa dégg mu ne Modou Lo Siteu dafa daan Modou Lo ku ko dégg ci yéen dama ko wax mosut am. mais démb Siteu taxaw na mais démb Siteu daaneel dafa taxaw ne Siteu moo daan Modou Lo su nekkul woon règlement dañ koy jox victoire léegi bu sport bu amul règlement lan lay am Siteu mënoon nañ Moussa Mathia ba mu daan Modou Lo Siteu Balla Gaye lay daan démb ñu jox ko victoire moo tax ma ne lamb du sport parce que lamb bu ñu la daanee rek bon nga boo daanee baax nga gis nga démb Siteu su ko Balla Gaye daanoon yow bul xam lu muy dégg. non ñi naan Siteu moo daan Modou Lo moom ñooñu dañoo yabaate ñooñu yabaate lañ def. moo tax ma ne bu leen ko tuddee sport parce que du sport dañ ñëw rek kenn ku ne fayee ko sa xaalis ñu entraîné ñëw bëre jàpp nañ ko jàppee foofu waaw loolu kasal mais tey jii nii buñ taxaw fii bëgg a tëlimal Balla Gaye li mu fi def lépp pendant 15 ans wala 20 ans Siteu moom mi ngi doog a dugg si làmb ñu bëgg ko defaral ba mu baax daal di Balla Gaye mu bon man foofu laay waxee quoi looy wax ba leen rek la Siteu daan na Balla Gaye bëri na àndal naa ki mbokkam daan na ko jeex na Balla Gaye ne dama faju yi fekkee dafa feebar dem entraîné yi ñëwaat ànd ak ki mbokkam ak supporteram ñëw ñu ànd dem bëri jeex na loolu kese la léegi pare ku ma bëgg a tontu loolu rek la. mais Baba. waaw yow démb da nga newoon Balla Gaye na bàyyi. waaw déglu ma jàppale Sa Thiès tey nga ne Balla Gaye déglu ma ama sànq wax naa la ko sama biir wax. ma naan Big Mama ba nga fa toogee démb nee naa la Balla Gaye de dafa war a bàyyi làmb mais tey jii ba ma toogaatee xaar damaa xam ne man mii ku ma fekkoon sama place liggéeyukaay ma feebar rek mu fekk ma sama place liggéeyukaay na ma bu subaa bul dem liggéey bàyyi dinaa na ko jox ma li ma yóbbu sama kër wala boog bu ma fontoo dañu waxante dëgg voilà démb affaire sportive jàpp nañu parce que défaite bi métti nañu bu ñu sañoon dañuy am ndam moo tax ñu bëri réagir noonu mais tey jii Balla Gaye tey jii ñun ñaan nañu yàlla tey bala moo génn ci làmb am jëlaat ñaari booy daal di am victoire mais dégg naa loolu tamit mu ne nañ ko jox Liss Ndiago wala Ada Fass mais nañu waxante dëgg waay Balla Gaye dina jël Liss Ndiago ak Ada Fass naan loolu moom mooy làmb yàqu loolu moom du nañu waxante dëgg waay tamit nag loolu tamit moo taxoon waaw nañu waxante dëgg Balla Gaye 2 yow ak loo ko mën a bañ wala boog waxuma dañ ko bañ sax mais ak loo ko mën a kii xam nga ni mënut a wàcc bay bëreeg Liss Ndiago wala muy bëreeg Ada Fass xanaa loolu mooy yàq lamb. Baba ñaari gars yi ñëwaat tamit nag gaañ saa mi daw waaye. waa jëlal na nga fexe ba nag bu ma la daggee bul kaas dégg nga parce que. Moussa jëlal. Moussa ñëwal. non ñëwal tontu ko. demal damay tooñ. non man Baba dama ko bëgg a tontu quoi li muy expliqué naan ay saakees mi ngi topp ci ginnaawam di jooy ak yu demee noonu yow ko wax. non waxuma de topp ci ginnaawam dama ne démb bañ daanee Balla Gaye. non def bi daf ko métti ba muy jooy. waaw alors quoi
loolu waaw loolu laa bëgg waaw da mais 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 lool mais loolu mais loolu ak làmb mais loolu ak làmb ñu am keroog Liss Ndiago bi ñu ko daan fee rakam ji Roland dafa tëdd ci stade bi di xalam waaye ay police yow ñoo ko tamit sa waay mujj nag tey yow booy ay comprendre comparer lu mën a nekk waaye Liss Ndiago mi soog a dugg ci non buntu làmb non ngay takkaleeg non Balla Gaye non mi nekk fin carrière non loolu tamit nag non guys non exemple non ah exemple laa lay jox rek ci ay côté frère rek fi ngay dugg ak foofu noonu gis nga quoi gis nga gis nga Balla Gaye su loolu laa la fekkoon bëgg ne su expliquer fekkoon ne quoi nekkul fin carrière duma ko mës a wax mu bàyyi Sa Thiès dem mais dafa nekk ci fin carrière Balla Gaye dootul bëreeti ñaari saison yu mat sëkk moo tax ma wax loolu mais mënoo jël ci cas boobu comparé ko ak kaawu Sa Thiès ak kaawu Balla Gaye dafa nekk ci fin carrière bon loolu la ñu waxoon si Eumeu de Eumeu y a 10 ans la ñu waxoon dootul bëri te 2 saisons te mi ngi nii di bëri ba léegi. waaw bokkul Eumeu yaramam dafa baax Balla Gaye yaramam du dara yaramam moo ci def lu mu ci warul def oo nga dem faju ji wala bokk nga dem entraîner ji loolu kasa la tey Balla Gaye su fekkoon ne tey dafa yor yaram bu Modou Lo yor yaram bu Tapha Tine tey yor ku ko wax demal bàyyi làmb parce que Balla Gaye yéen ñi koy wax bàyyi làmb mënuñu ko wax bàyyi làmb teg ko ci âge dañ koy wax bàyyi làmb parce que yaramam dinañ baaxatul loolu la ñuy wax ñoom waa làmb loolu la ñuy wax parce que mënoo ne da koy teg ci âge te Bombardier di bëre te mag ko 2 fois Eumeu Sène di bëre te mag ko 2 fois Gris Bordeaux bu subaa bu ñu ko joxaatoon combat bu bëre te mag ko 2 fois. man moom non man moom lu ma mënul comprendre man moom lu ma mënul comprendre Balla bu daanee ñu ne mi ngi ci forme bu daanoo ñu ne daa bu mais nekk yaram bi ñëw la Balla Gaye bi mu daanee Gris Bordeaux est-ce que dégg nañ ci loolu moom jàppee tabax wala ba mu defee shooting am ba daan tamit wala dañu yaram bi baaxul ñoom ñoo ko wax de man du samay wax waa lamb ñoo ko wax te yéen ñëpp teg nañ seen bët instant ñooñu Moussa waaw Modou non man dama leen di àtte rek Modou Tapha Tine ak Balla Gaye ñoom seen combat kañ la woon il y a 6 mois su ma juumul waaw dafa xaana war a recevoir appel asalaamaaleykum gars ay salaam so maa ngi dégg débat bi intéressant na ou pare c'est intense quoi mais bon li may wax rek suñuy dégloonte rek day gën a intéressant si lay gën a tamit am solo man moom li may wax mooy sport la avant tout quoi c'est sport moom ñaari damay dugg mais benn mooy génn chaque fois mais lu si mënti am rek sport la woon après dañuy féliciter ñaar ñi ko doon def c'est ça mais nag làmb dafa nekk loo xam dafa jéggi sportivité tey comme ni ko am na ko wax sànq mbër moom foo faayoo daanee gars yi dañ ñaan yaa fi mën kenn du gis say faay mais bis boo daanoo nag lépp diñ ko dégg duñ ko doom rek nga lu dégg ka Balla Gaye nag Balla Gaye def na lépp si làmb ji quoi koo xam ne nii Modou taxawal Modou big waaw dama lay dugalal Zarko waaw ay bismillah waaw léegi bu ñëwee nag ngeen am ay question yoo leen koy laaj nga laajal ma ko yi ngeen ko bëgg a laaj yëpp waaw ok bismillah waaw yónnee naa ko continuer yónnee naa ko lien bi waaw bu ñëwee bu defee demande rek nga kii ko léegi Balla Gaye koo xam ne nii il a tout fait quoi si làmb ji bim teel na dugg nekk jeune bu mu duggee bëggal nañu bépp bëggal waaw spectacle animation Zarko maa ngi jégalu Zarko bu ñëwee am na laaj bu am importance bu ma ko bëgg a laaj dégg nga please waaw ok thank you waaye loolu kon may ñu ma libéré espace ñu dugal Zarko léegi après buñ kiiwee naa dugalal looy info ok instant continue waaw Balla Gaye am problème ok am problème suñu waxee si làmb lépp def na ko indi na bim si tollee indi na ambiance indi na bëre spectacle tout def na lépp pour man instant rek dafa nekk si fin carrière c'est normal yi nii di am âge bi poids bi et que comme tamit blessure nañ ko contre Boy Niang jeune la amoon bi tamit jeune la am suñu waxee rek si pas dara def na lépp pour waaw ina dugg na waa Zar allo Zar allo est-ce que nekkul di def leneen waa Mbar non daf ma leen waa naa si lépp jàmm waa Mbar waaw ni ngay naka la waay sant waa xoolal sama gars yi nag ñoo nekk naa fii si alamdu ñoo nekk fii di waxtaan ci waxtaan lamb ji xam nga sama benn cousin nekk fii di ko diri
mu ubbi benn site am di wax ci affaire di wax ci affaire lamb et tout ma ne nag comme que yaa ngi fi ma ne bàyyi ma invité la même bu dee 5 minutes nga may ñu ko mu waxtaan ak yow mu am question yi mu la posé rek incha allah. waaw salaamaaleykum mbër ñu ngi ziar ñu am kontaan trop ci ñëw suñu émission. loolu. waaw léegi nag. xam nga ni mënoo ma ñaan loo xamante ni di ma la ko may quoi. waaw dëgg la. waaw Tafa moom ñoo màggandoo waa Italie sama waay la moom. waaw moom expert lamb la day nëbbatu mooy loolu. léegi gars yi ñoo bëggoon am quelques questions yu ñu la laaj rek. ci wàllu lamb ñoo ngi doon waxtaan ci combat démb bu quoi entre Balla Gaye ak Siteu. mais comme que yow. waaw est-ce que yow dugg nga si biir gars yi ñoo bëggoon am quelques questions yu ñu la laaj quoi. léegi xam nga lan lañ la laaj. waaw. dañ la daam ku la posé question ne lamb démb diggante Sa Thiès astafurlah diggante Siteu ak Balla Gaye nan nga gisee combat bi ak lan moo def différence muy beneen bis topp nee nañ lan moo tax nga bëgg a cibler Balla Gaye kut ko kut te Sa Thiès daan la ñaar yoon. waaw yow loolu du question Siteu moo daan Balla Gaye yooyu yëpp dafa fay. lamb Siteu si ñaari defet la jógee ba pare Balla Gaye daf ko jël te Sa Thiès daf ko daan. lamb amul loolu. yaay. ay diw moo bëreeg diw yi nii diw déedéet. dañuy compétir quoi dañuy liggéey. dañuy liggéey Balla Gaye waragul bàyyi lamb Balla Gaye man ak moom dañu war a bëre. Balla Gaye bu bëree bu génnee si lamb te bëreewul ak man kon moom lambam mooy loolu danaan deful dara ci lamb. mais lan moo tax kut ko kut yow nga ne Balla Gaye. mais man ak moom dañu bokk adversaire ñaari yoon. man dama bëreeg Siteu ma daan Siteu moom mu bëreeg Siteu daan ko. kon war nañu mën a bëre moom mu bëreeg Baye Mandione. Gris Bordeaux. man ma bëreeg Gris Bordeaux. man dama daan Gris Bordeaux ba mu jaaxaan. te moom daanul Gris Bordeaux ba mu jaaxaan. mais est-ce que adversaire yi ñu boole dafa bëri. encore dafa daan Gris Bordeaux ba mu jaaxaan kay. waaw mais jaaxaan Gris Bordeaux wet la daanoo ñoom ñaar ñëpp wet lañ daanoo. nijaay seetaan nañu làmb ji. waaw léegi yow. pourquoi man seetaan naa làmb ji waaw yow tamit seetaan nga ko. léegi pourquoi nga bëgg a bëreeg Balla Gaye bi ñëpp ne dee na ba pare. et que pourquoi jëloo ñi nga xam ne. waaw mais moom bi muy bëreeg ñoom Tafa Gueye fa la ñoom Tafa Gueye tolloon. loolu mooy sport. non mais yow pourquoi nga def. bi muy bëreeg ñoom Yékini bi muy bëreeg ñoom Tafa Gueye ñun foofu lañ toll ci moom instant bii nii. nijaay nañu waxante dëgg. lii mooy làmb. lii mooy làmb Balla Gaye sorte moo ko dese na bëreeg booy yi. booy bu mu si daan nag booy boobu dem liggéeyaat. te xam ne Balla Gaye waru la daan. loolu la mais nekkul question que ni dañ ko ciblé. xaaral ma laaj ko Zarko. ñun bëreeg moom fierté la quoi ci ñun. yaa xam mu daan la yaa xam nga daan ko mais fierté la ci ñun. moom ni nekkoon ni mu doon rêvé bëreeg ñoom Tyson ñoom Yékini ñoom Bombardier ñun tam noonu lañ rêvé bëreeg moom. ok Zarko parce que chance bi may suñu moroom mi mun nañu ko may tamit ñun tamit. ça ne veut pas dire que bëri na ak Sa Thiès daan na ñaari yoon rek waratuma bëreeg Balla Gaye déedéet. kon tey Balla Gaye du bëreeg Siteu. bay jël avance am parce que Sa Thiès daf ko daanoon. loolu la quoi mais du dara. waaw léegi ok léegi foofu comprendre naa léegi man li ma la bëgg a laaj. lambu démb bi lan moo def différence démb. nijaay man ñoom seen premier shooting laa leen ko wax. laa leen ne Siteu moo mën Balla Gaye moo ko bu doole. man bi ma ko waxee yàgg na. te la preuve ñëw na. malgré faral naa Siteu d'accord. Siteu laa yéene d'accord. mais tamit sport boo waxul dëgg day wax fen xale buy entraîné ak mag muy entraîné bokkuñu. dañu waxante dëgg quoi. bokkul du benn. loolu kese la ci sport lañ ko teg du ci leneen. tamit ñun ay athlète lañu dañuy gis yaram boo xamante ne yow jàppante ngeen yéen ñaar Siteu man ak moom bi ñuy bëree boobu sax dafa dese woon am doole par rapport ak léegi. Siteu day màgg nag nañu xam loolu. ñun dañuy màgg ñoom dañuy jëm ay mag. si yaram yi mënul nekk benn. dañu waxante dëgg sport du fen. aco Moussa wil Zarko. waaw alors Zarko maa lay bëggee di la ziar. Kalaam maa ngi lay fay. maa lay bëggee di la ziar bu baax bon man dama amoon benn question quoi parce que dama seetaan sa benn interview nga ne Modou Lo ak Ada Fass maanaam Modou Lo Ada Fass la war a bëree. léegi dama ko xam ne la fan nga teg loolu quoi te Sa Thiès nekk fi Tapha Tine nekk fi même Siteu mi daan Balla Gaye tamit nekk fi démb mu daan Balla Gaye démb nekk fi ñoom ñaar war nañoo am revanche léegi yow ñetti champion yëpp yow nga bàyyi fi ñooñu daan ne
Modou Lo ak Ada Fass ñooy mooy combat bi fan nga teg foofu exact quoi laa bëgg a xam. waaw loolu xam nga lan moo tax ma wax ko. dama toog ci waaw. plateau di def émission ak Luis Ndiago. yàgg na boobu Sa Thiès bëreeguñu sax man ak moom. yaa ngi comprendre. boobu ñu ngi mënoon wax waxu Eumeu Sène. ñu toog ci biir plateau bi di waxtaan Luis Ndiago ne man la bëgg a bëreel. ma ne ko booy man du ma bëreeg yow du ma sa moroom. Aziz Ndiaye woote ci biir plateau bi. Aziz Ndiaye ci boppam moo woote direct ci plateau bi mu ne Ada Fass ak Luis Ndiago ku ci daan ma jox la Modou Lo Sénégal yëpp di ko dégg noo. dëgg la wala amul. dëgg la man seetaan naa ko. voilà ñu jóge foofu maanaam nuñ koy wax nu ko géwél bi di waxatee sax xaw ma nan bokkul ak on m'a dit. kenn nettali ma man maa fekkee. nettali wuñ ma quoi. ñu jóge foofu dem Côte d'Ivoire. Ada Fass ñëw ba ci Modou Lo sama kanam ma taxaw. Modou Lo ne ko boo daanee kii nu mu tuddati Liss Ndiago. yéen ñaar ku daan ma may la chance. sama kanam. kon man su ma ko waxee war naa ko mun a wax quoi. right. wala. loolu kese la. loolu ma fekkee ñaar yooyu ma fekkee moo tax ma jugé ko noonu. Ada Fass moo daw ba ci Modou Lo jël ko. songo ko nii ñu jàppante. ne ko grand may ma chance waaye. Modou Lo ne ko boo daanee ma may la chance. yeah. mais man noonu laa ko analyser. mais Zarko xaaral. te jamono jooju yëpp yow waa déglu ma jamono yooyu yëpp. bi may wax loolu yow vidéo yi ngay wax jamono ji ma koy wax. boobu man bëreeguma ak Sa Thiès. waaw dëgg la waaw. est-ce que yaa ngi comprendre. kon bu ñu jël wax yoo xamante ni wax nañ ko bien avant ñu ñëw bugg ko indi pour tay nii man lii may wax ni bi ma ko doon wax boobu bëreeguma woon ak Sa Thiès. yee noonu la demee. mais Zarko ci logique làmb est-ce que jaadu na quoi. bu ñu waxee ci logique làmb quoi. non mais si logique làmb actuellement jaadu na. jaadu na parce que grand contre la ñu woote. pourquoi parce que grand contre. mais tamit pourquoi Sa Thiès nekk fi Tapha Tine nekk fi. non loolu noonu yëpp loolu kii lañ koy laaj nu mu tuddati. roi des arènes bi lañ koy laaj man duñ ma ko laaj quoi. est-ce que yaa ngi comprendre parce que moom mooy désigner kan la bëgg a bëreel. parce que roi moom munoo ko nekk ba pare ñu lay forcer kii ngay bëreel wala këne. roi yow yaay tànn ku la neex nga bëreel moom. ngeen ñu xam loolu aussi tamit quoi. man dama wax rek parce que li ma fekkeel moo tax ma témoigner loolu. mais ki Modou Lo di bëreel moom ak ku mu dul bëreel. moom yàlla def na ni man sama yoon nekku ci quoi. Baba. moom mun na bëre ku ko neex. Baba. waaw. mais Zarko ñetti combat yooyu boo doon jël. Zarko mais yow ñetti combat yooyu tey Ada Fass ak Tapha Tine ak Sa Thiès yow boo ko doon tëgg par exemple maanaam yow ban nga ciy tëgg quoi kii ak Modou Lo roi bi. man Ada Fass Modou Lo laay tëgg. Ada Fass Modou Lo laay tëgg man su ma doon tëgg man. non jarul rek. Moussa moo yàq sama question. mais est-ce que Moussa moo yàq sama question bi quoi. parce que Ada Fass Modou Lo mais est-ce que Sa Thiès Modou Lo ëpp. non yow looy wax ni yow. loolu businessman bu koy tëgg bu nekk Ada Fass Modou Lo lay tëgg Sa Thiès Ada Fass day moromam ci mbooloo Modou Lo day moromam ci mbooloo. yow tamit dañu waxante dëkk. Moussa déglu léegi. waaw Moussa moo yàq sama question. Moussa noppi de. ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. ñu ngi lay fay. waaw lépp nice ok waaw bëgg na nice na affaire yi mooy après parce que dama dégg nga wax sa man di ma la bëggoon laaj Moussa moo ko yàq question bi quoi. loo mu bëggoon laaj. tontu nga xanaa kay tontu bi moo ñu convaincre mais tontu nga quoi. c'est entre nga tànn Ada Fass Modou Lo wala Sa Thiès ke Modou Lo mais tontu bi ñëwul ci 100% parce que tey jii xam nga lan moo tax bu dee sportif la ñuy wax ak cadre lamb waxuñu business ak leneen nañ génn business après mu ñëw mais bu ñuy wax waxi sport ci waxante rek sport rek Ada Fass Modou Lo du lamb man waaw ci sa xalaat yow. waaw bu sa xalaat yow dama la koy nangul. waaw kay moo tax ma ne man ci sama xalaat laa wax. waaw dama la koy nangul. waaw kay loolu d'accord kontaan naa ci. loolu du fee dama la koy nit ku nekk da nga am sa xalaatu bopp. même yow contre Balla Gaye bi ngay xëcc nii lamb la. parce que am la moo tax. boo entraîné ba pare da ngay gaaw ñibbi. tey toog si mbedd bi di bennal nii. tey jii nii yow. Zarko ngay dox. boo daanee Balla Gaye. dëgg la mais suba da ngay ñëw. incha allah.
allo. waaw comme ma ñëwaat ci li ma doon wax ma ne comme Modou Lo Ada Fass Sa Thiès Ada Fass Sa Thiès Modou Lo pour man Sa Thiès Modou Lo wala Modou Lo Tapha Tine moom mooy yoonu làmb pour man sama xalaat bu gàtt li ma gis mais kenn ku ne am nga sa point de vue ak sa xalaat mais man yow fi nga xëcc ba ne Balla Gaye nga bëgg a bëreel boobu tamit dañ la koy nangu d'accord nañu parce que tey jii nii boobu daanee Balla Gaye tey jii su Sa Thiès waxatee nga ne ko maa daan sa mag am ni ko Siteu di defee c'est normal làmb làmb te loolu tamit bu doon man làmb la te boobu laay xëccoon noonu la te Sa Thiès da ko daan mu bàyyi ko fi dem jëli magam fayu foofu. waaw kay loolu lépp làmb la loolu lépp làmb la loolu kese la. waaw kay waaw yow man tamit làmb mën a ñëw làmb mën a ñëw Balla Gaye may ma chance bëre ak moom daan ko ba pare mën a amaat revanche 3e combat man ak Sa Thiès. waaw kay loolu la parce que loolu dina neexal làmb tey pourquoi pas. waaw kay parce que tey jii nii loolu man boo jëloon Balla Gaye tey jii daan ko tey jii nii Sa Thiès bi ñuy wax yow da nga naan ko Sa Thiès damay amaat Sa Thiès par force parce que Sa Thiès tamit day bëgg ñëw pour par force mi ngi noonu day bëgg ñëw pour fayul mag pour dindi loolu loolu yoonu làmb la waaw mi ngi noonu mais tamit man loolu laa bëgg waaw kay instant bii nii làmb dafay boolewaat Sa Thiès ak Siteu waaw kay parce que loolu day neex man d'accord naa 100% làmb day boolewaat Sa Thiès ak Siteu man d'accord naa 100% mais tamit gars yi bu ñu foog ni gars yi man boog bu ñu foog ni mais ba ma damay dugal laaj ci nit wala damay question wax ci bi nit ah ma ni Sénégal foog ma nga ne ko xam dugg ci ni question bi làmb dugal ci question bi ngay posé. Moussa làmb ak Posé sa business micro. làmb ak business ñoo ànd dëgg la est-ce que yaa ngi dégg d'accord naa ci loolu làmb ak business làmb mënul dem sans business c'est impossible gis nga combat Siteu bii nii li fi waa jàmm gën gañe ci weccit gis nga combat muy nu mu tuddati combat kii bi l'autre la Laurent dëgg Luis Ndiago combat bi li ci gars yi perte yaa ngi comprendre dëgg la combat bi gis nga waa Guédiawaye lu ñu perte gis nga waa Ndakaaru lu ñu gañe kon làmb ak business ñoo ànd dëgg la te gars yi dañuy def loo xamante ni jackpot lay doon gars yi àddina bi yëpp dañ koy bëgg a suivre yaa ngi dégg dëgg la gars yi du ñu jël seen xaalis di ko sànni nii ci loo xamante ni day leer ne non c'est normal parce que kenn ku ne booy dugal si xaalis dara bëgg si waxuma la sa xaalis ñëwaat ba bëgg nga ci booy dugg si sport xaalis yow ñiy dugg ci football sax xaalis moo leen ci dugal c'est normal dëgg la c'est normal yaay ñi waaw moo tax ma ne la moo tax sànq sport xaalis moo leen ci dugal dëgg la nag amul sikki sàkka moo tax sànq samay biir wax amaa may commencé ma ne nañ génn cadre sport ak business munoo leen tàqale waaw mais ci côté bi munoo leen tàqale côté bi dafa am ñetti mbir yoo xamante ni dafa am ñetti mbir yoo xamante ni dafa am daf leen mooñaale ci àddina waaw muy sport étude ak sport business tubaab bi sax daf ko bind ci kayit sport étude la ànd ak business àndul ak leneen kon yow li tax nga wax ni Sa Thiès bu ñu jëlee sport bugg ci génnee business dañ koy rey mais kon yow su ma déggee say wax li tax nga wax ni Ada Fass Modou Lo mooy làmb bi ça veut dire que business bi nga bëgg moo tax nga wax loolu sama question loolu la quoi waa ma tënk ko business bi nga gën a bëgg yow man maanaam man su ma yoroon sama xaalis li ma siy def maanaam Zarko li mu bëgg a wax xam nga lan la. waaw maanaam Sa Thiès keneen mën na gis Modou Lo Tapha Tine. parce que dama dégg sa wax nga ne Sa Thiès Tapha Tine mooy combat bi ku daan dem bëre ak Modou Lo avant Liss Ndiago di bëre ak Ada Fass loolu laa dégg nga wax ko. waaw bien sûr. waaw loolu laa dégg bu dee roi dafa bëgg combat risque combat bu mag. yaa ngi dégg. mu jël leen si ñoom ñaar kenn. mais bu bëggee combat coow mu jël Ada Fass. parce que ñoom ñoo ko waxoon. ndeysaan man foofu laa jugé ñoom li ñuy wax laa jugé. ok ma tam nangu naa la ko. ñoom man li ñuy wax rek laa jugé waxuma man loo xamante ni man maa ko wax. ok parce que dañ ko wax sama kanam ma koy dégg. loolu tamit d'accord dañu waxante dëgg. kon nag xale boo ko diggee dara. xam nga man damay ban genre nit. xam nga man ban genre nit laa. man su ma diggee xale dara dama koy def. su ma yàlla rayul su ma diggee xale dara. dama koy def. léegi Zarko. te ñoom biñ ko koy wax boobu man la Sumbaay mi ngi woon ci guerre. loolu dëgg la mais comme ni ma la wax rek. loolu kese la. waaw mais ma pose question. ok demal. léegi yow Zarko am nga ambition nekk roi des arènes. bien sûr. bien sûr. Ada Fass tey jii yow da nga pare pour bëre waat ak moom wala. bu jëlee roi des arènes kay damay bëre ak moom. léegi est-ce que mais yow tey jii. Ada Fass Modou Lo. Ada Fass bi ñuy bëree. bi ñu bëree ba pare man ak Ada Fass. bi ñu bëree ba ma daan ko ba pare. dama ko ni man ak yow dinañu bëriwaat mais soo nekkee roi des arènes la ñuy bëriwaat boo ko nekkul du ñu bëriwaat.
mais yow Modou Lo sa léegi xarit la sa doomu ndey la ci li ngay wax Ada Fass sa xarit la sa doomu ndey la tey jii bu lamb jóg taxawoon tey lamb business non boobu non noonu yaa yow bul juum non wuy ma waaw man bul def Ada Fass sama xarit sama doomu ndey bul ko def loolu waaw mais egg sama dégg question nga waa dama du waaw ok parce que da nga bëgg ba ma retiré loo xamante ni nekkul Ada Fass du sama xarit du sama doomu ndey waaw retiré naa ko léegi dégg nga sama rakk la sama Ok. doom la mu def ma papaam ma doomal ko sama bopp yéene ko fa la ñu yam punto ok léegi yow tey ñii suba bu nekkee leneen ci làmb boole ñu dañuy bëre man ak moom kon tey comme ni ma gisee yee man ànduma waa pour muy clair rek man ànduma ak benn mbër pour bañ a bëre ak yow suba déedéet non man joobee ma noonu jëm ma foofu de waaw pour dama lay xamal quoi pour nga bañ ci sori man Ok. ànduma ak àddina ci Sénégal benn mbër laa fi bàyyi muy Modou Xarañ Lo waaw man sama question foofu la doon ñëw tey jii Ada Fass ak Modou Lo voilà man benn mbër laa fi bàyyi muy Modou Xarañ Lo booy ku ma ci war a ku ma làmb booleel man damay bëre ak yow ànduma ak kenn même Siteu mii sax suba suñu làmb su taxoon dañuy bëree ànduma ak kenn xaritoo wu man a sumaay suba duñu bëre man ak yow surtout ko benn mbër yee pour muy clair mais man dama bàyyi Europe dama jóge Europe ñëw fii pour fayeeku ci làmb ji pour jël li ma moom ci làmb ji kon kenn du ma ci xaar benn mbër xaritoo ma ci kenn ku ñu war a liggéey dañuy liggéey man ak yow après bu ñu paree su la neexee xaritoo bi continuer su la neexee mu dagg yee man noonu laay géemee quoi man léegi man damay ko ne fu ma doon waxee tey jii bis bu too woon ne Siteu ak Modou Lo comme kii dafa yor empereur bi ci yor roi des arènes ñoom ñaar ñu dëgg bu nekk combat boo xam ne xaalis dëgg la léegi ku fa daan yow nga mën ko défier pour nga jël ji ñaar yëpp wala loolu. non même domaine la même bu Siteu bëri na ak Modou Lo non. non pour ñu bëriwaat la teg ñoom ñaar ñëpp. xam nga Siteu xam nga mooy li ñuy wax xoola maanaam dama koy fàttali rek. xam nga Siteu bëri woon na ak Modou Lo. bien sûr. lan lañ dégg Zarko mu wax ci combat boobu. fàtte naa wax man. mais dama ne leen Siteu Modou Lo moo ko mën dama ko wax en direct parce que li may wax ragaluma ko est-ce que yaa ngi comprendre ragal féete day xañ a wërsëg Siteu bu bëri woon ak Modou Lo jël empereur bi tey man du ma bëri ak Modou Lo ci kaw suuf ci àddina bu jëloon ñaari empereur yëpp jël ko téye ko sama xol day sedd ma xam ne man fii ak Modou Lo bàyyiwul du ma ko doon parce que man moom dama ko yéene dama bëgg mu jël ko moom bu ko jëlee man su ma ko jëlee baax na su ma ko jëlul baax na pour muy clair Modou Lo bu téyewoon empereur bi ak roi bi foofu am naa bu ko téyewoon man sama xol day sedd parce que dama xam ne man maa ko téye Modou Lo lu mu téye maa ko téye barki Serigne Saliou Mbacké ok lu Modou Lo téye lu mu am man maay loolu man am naa loolu. ok mais Zarko am naa foofu question quoi parce que gis nañ ne gis nañ ne Siteu ak Modou Lo xam nga ay mbokk lañ parce que dégg naa ay mbokk lañ te bëri nañu waaw merci léegi foofu laa bëgg a ñëw léegi parce que Modou Lo parce que bu ñu xoolee combat bi waa jàmbaar ñoo ko tëgg parce que dégg naa ñu ne ci cadre business la quoi waxtaan la ba dégg ba ñu bëre yaa ngi comprendre léegi yow est-ce que yow Modou Lo tey bu pare woon pour defal la loolu maanaam pour bëre ak yow ci cadre business pour yow nga gagné xaalis moom mu gagné xaalis jàmbaar gagné xaalis est-ce que yow tey pare nga. Modou Lo du musa def loolu ci àddina. non bu ko defoon laa wax tey par exemple. du ko def parce que xam naa du ko def. non moom du ko def non xaaral tey yow bu doon def ko bëgg def waaw dama lay leeral rek bu doon def ko bëgg def def na ko bu yàgg parce que def na ko ak Siteu. waaw. yee bu doon def ko bëgg def na ko bu yàgg. parce que def na ko ak Siteu. léegi def na mais tey bu ko defee comme par exemple daf lay xamal rek xoolal gaynde man ak Modou. àndee wuñu ndax làmb dañoo ànd comme ay jeunes yoo xam dañoo bokkul lël. bokkul lépp. comprendre nga du làmb quoi man ak moom duñu bëri ci àddina. parce que dafa am lu ñu séq man ak moom loo xamante ni ma sàmba dugg ci ma du pap moo ci dugg wala yaay. koo xam ne toog ngeen plus de 7 ans ngeen di fanaan ci benn néeg di lekkandoo di añandoo di defandoo lépp am loo xamante ni du ay détails quoi. est-ce que yaa ngi comprendre. ok kon bokkul man li ma boole ak moom bokkul li ko boole ak Siteu. ok est-ce que yaa ngi comprendre. li ma liyee ak moom du loolu moo ko liyee ak Siteu. léegi Zarko ci àddina Modou Lo du musa wax ni nañu organiser combat nañu waxtaan ak Zarko pour ñu tëgg sama combat man ak moom. ci àddina Modou Lo du ko musa wax. léegi yow. parce que man ak moom Jaago da laa défier partout. léegi benn question rek laa am foofu. Moussa Zarko yow tey mais sa combat Franc tey bu ñu ko tëggoon nag pare nga pour bëre. Franc buñ ko tëggee damay bëre ak moom.
kii Modou Lo rek kon la yow ñu waa bàyyi yéen Fatal doo dégg xanaa yow. waaw loolu kay. Voilà. lay wax ne Modou Lo Dëgg dina dëgg pare. léegi yow kii ok daal xanaa déggoo lu mu la Liss Ndiago ah da laa laaj ñëpp fépp la la topp léegi est-ce que pare nga pour may ko chance de lamb non neex la ambiance dina am non lépp dina am. moom amul sens Ada Fass da ko daa non sànq yaa ko wax yaa ne lamb business la kat lamb lamb coow la business la. business la yaa ko wax sànq yaa ne business la. business ah day waa jàmm gën a jóg. da ngaa am defet waa mu am Grand Yoff defet jóg. mais da nga am defet mu am defet moom bu dañoo bëggee jël ko Papa leeral Bari Bari non mais waaw mais te lamb coow la daanoo moom dañoo jël Papa Bari Bari moom Papa Bari Bari mais sama Zarko baaraam sama boy bu ndaw Zarko Zarko sama léegi yow boy bu ndaw bi la war a jël Papa Bari Bari Liss na jël Dame Junior sa boy bu ndaw bi na jël Dame Junior fi nga toll nii entre Lac de Guiers Dame Junior Nandi Fall moo ko daan ban nga ci gën a bëgg. loolu dara Dame Junior Nandi Fall moo ko daan coow la ñoom ñaar loolu du dara coow la yow loolu du dara Dame yaa Junior ko day wax ñëw jël dal seen kaw lay ñëw jël yow yaa toll sa bopp waaw mais moom day ñëw dal seen jël dal seen kaw Zarko na jël Dame Junior kay lamb Dame coow la Junior day ñëw teg jël dal seen kaw léegi yow. déedéet mais Zarko yow dog do combat Moussa waaw tamit la boo bëggee lamb sama gars def leen kenn par kenn sinon day jaxasoo quoi def leen kenn par kenn léegi. Isaan laaj na question. soo bëggee lamb coow Baba ñëwal laaj sa question yow. waaw damay dégg Baba laaj sa question ba xas. soo bëggee lamb coow da ngay jël dal Junior nga jox ko ñami non loolu du combat Dame Junior ñami nga koy jox bu dee lamb coow Dame nga bëgg Junior am 12 victoire ñami amagul sa deux waaw yow ñami am 14 victoire yow ñami 2 victoire la am benn défaite na bëre bu Siteu 14 bu victoire Siteu la sama am fa ëpp victoire 14 victoire mais bu Siteu léegi Zarko moment yi ñuy toll est-ce que promoteur set si na la pour wax la ci combat wala ci combat kan la lay wax combat kan la ak diggante Balla Gaye ak Lac de Guiers 2 yow ban combat moo la ci gën a ñaari question yooyu. waaw yow nii yaa déggoo lu mu la wax nee naa la Lac de Guiers tapé la ñu waaw kon fi mu ne nii Balla Gaye moo la gën a daal. mais xam nga Zarko Balla Gaye mu la mais xam Baba moo ma ñeme géej waaw léegi yow. ma géej waay kenn ñeme moom est-ce que promoteur set si na la wax la ci combat ñoom moment yi nga toll nii. ci ban combat ak lañ lay wax ndax boobu gën na la gën bi yaay naka la yaay waxe Ama Baldé sanne waxi Ama Baldé. yow man promoteur yi ñu ngi may wax lu nekk mais man maa bëgg Balla Gaye man léegi moom Zarko yow sa contrat kii nag sa contrat Bébé Diène waaw kay. dama ne la man maa bëgg Balla Gaye non Balla Gaye si boobu non léegi imagine toi léegi Zarko Balla Gaye jox la chance nga daan Zarko nga daan Balla Gaye léegi yow Bébé Diène noo koy waaw yow dama ne la yow loolu noonu yëpp yoonu kenn nekk si yow jox ma Balla Gaye rek waaw kon fi mu toll nii daal Balla Gaye nga bëgg daal. man Balla Gaye nañ ma jox Balla léegi Gaye Baye Ndiaye boobaag léegi wax na la ci waxi Balla Gaye dara waa wala déet. non yow Baye Ndiaye ma koy mbalak maa ko teel a daanu nangu ma jël teel bon Zarko mais woo buñ la wax na ci Balla Gaye. taxawal non ñoom chaque jour ma def essai li may wax si Balla Gaye chaque jour non Baye Ndiaye woo na la wax la ci Balla Gaye quoi pour ñu ñaan. du ma woo parce que xam na ni dama koy mbalak ok parce que ñoom noonu lañ mën a ok c'est normal. fajar ñu lu la ñu wax non c'est normal parce que loolu mooy jaay lamb di. mais man moom waaw mais léegi nag mais man Tafa sama tour jot sama tour Tafa pour ma war a mbalak ñu man moom ñu ne dañ ma jël man moom fan sa Balla Gaye laa waaye man dàqu ma. sa problème la de non après waaw dàqu ma. après ñu ñëw ci combat sànq Zarko ñu posé ko ci ay question non loolu garaaw beneen yoon mais Zarko oui ma xam naa waaw ay question rek laaj la boo ko ñàkkuloo combat dina duggaat dama bëggoon booy dañuy soog a ubbi yàgg na yàggul seen page bii nii maanaam ñoom dañuy waxtaan ci lamb dañuy waxtaan ci football dañuy waxtaan ci NBA ak leneen. en tout cas kon war nañ ma fay de yéegal naa seen niveau non nice léegi nag déglu ma man après yow dinañ waxtaan après dinañ waxtaan ci suuf mais dama bëggoon nga encourager boy yi tu vois dama bëgg nga ñaanal leen nga encourager dooleel leen xam nga ça arrive que des fois boo deful dara wala bu boy kii ñu dugg ñu waxtaan ouvertement nii léegi nag xam naa ne buñ jël sa temps buñ jël sa temps soo amee combat ñu jàpp waaw boo amee combat ñëpp ñu jàpp ci mais bu amee combat keneen koy Balla Gaye 2 waaw ñu jàpp ci loolu waaw yow Balla Gaye 2 seen problème waaw mais nijaay man xamal lu ma la man du ma bañal liggéeykat dara dëgg la waaw du ma bañal jàmbaar dara man xam la laa dul nangu manque de respect kese ndax man nit moom dama lay respecté ba may tëdd ci suuf nga may dëgg sax
dama lay respecté mais boo ma manqué de respecté rek damay dof yeah man je suis comme ça man moo tax xam nga chaque jour fu may dugg fu nekk damay xam ki ma fay dugal right yeah te Yalmin mi dalay leer nit bu doon n'importe qui la ci man du ma dugg ci live am xalaatuma ko sax yeah parce que ki mu doon la ci man moo tax ma dugg ci parce que xam naa ni du maanaam dañuy waxtaan ci sport duñu waxtaan ci waxtaan boo xam ni nit dañu ciy dégg dañuy ñàkk a naw wala dara comprendre nga parce que ay kilifa ay même ay te kilifa du âge quoi yeah kilifa du âge kilifa savoir faire la ci bopp la yaa ngi comprendre te ñi fi nekk ñëpp dañ ko am moo tax ñu mën a participer ak yéen te li nga gis nii dina gën a yokk maanaam ay nit dinañ la gën a suivre parce que waxuñ fi dara loo xam ne lu négatif la waxuñ fi dara loo xam ne di nga dégg ñii nga ni ñii xam nga seen live bi la ban njëriñ la am liñ fi wax yëpp waxu sport la ak waxu yar waxtaan nañu ba déggoo ci ay kàddu te kenn manqué wul kenn respect kon donc yéen mooy loolu man la porte est ouverte quoi ndax jëmm ji tax ma dugg man la porte est ouverte bu dee waxtaanu idée rek ak waxtaanu débat bopp ni wax ci làmb ak sport nous on est disponible parce que c'est ça notre métier loolu mooy suñu liggéey quoi te ba léegi nii même bu ñu demoon ba bàyyi làmb sax terew dañuy nekk entraîneur dañuy diriger ay boy di leen entraîner yaa ngi comprendre kon donc mooy fan si Balla Gaye li ma leen di wax rek Balla Gaye moom bu bàyyee bëri te bëriwul ak man bu xamal na xam ne carrière am defu fi dara bu bàyyee bëri te bëriwul ak Zarko na xam ne carrière am mil na defu fi dara non ak làmb li mu bëgg yow Zarko mënu fi ñëw sur 2 ans nekk fi meilleur lutteur jël fi lépp nga bëre te nga bàyyi bëri te bëre ak moom Gris Bordeaux même bu bàyyee bëri tey gàcce ngaalaama parce que bëri na ak man Baye Mandione même bu bàyyee bëri gàcce ngaalaama bëri na ak man bëri na am ak ay rakam bëri na ay rakaatam mais Balla Gaye ay papam la doon bëril kon moom war na bëri ay rakaatam nii laa ko waxee woon bu ñu taxawee kër Aziz Ndiaye bi ci ngeen mën ko yow boo jëlee Siteu da lay daan man kese maa ko wax muy reetaan naan ma waaye ma ne ko waa baax na bañ dem parce que ñun ñoo leen gën a dëgër bopp ñoom période bu ñu tolloon ñun fa lañ toll moo tax ñu ñuy moytu barki yàlla nañu jël wax bi loolu la ñun suñu biir nag ay Zarko Sa Thiès Zarko Siteu ay Zarko ni ma la ko mën a waxee yeneen mbëri mun na metti parce que ñun ay morom lañu par force kenn mun na gañe kenn mais ñoom ñun dañ leen di géem fat ñoom ñun dañ leen di géem fat bi laay walaay yow Baba ay waaye est-ce que du ma dem woo Balla Gaye dugal est-ce que du ma dem woo Balla Gaye mu dugg waaye Balla Gaye non Baba wax bu yëpp loolu la nekk mu jël ma waay woo ma mais Zarko noo gisee blessure Balla bi Zarko blessure bi comme lan kañ la blessé gars yi nee c'est quoi yow noo gisee moo da ngaa gis mbër bu amul mbër da ngaa gisul mbër bu blessé man de gisuma ko mbër yëpp am ginnaaw combat bi daal laa dégg bu dee bëri waaye yow kenn boobu ba léegi ay shooting yi yëpp génn fi kenn déggul blessure ba bàyyi bañ daal la nga naan blessé wax ñu bëri wutul de blessé waaye yow mag rek blessure la mag rek blessure la ñu ay blessé mais man dama jaaxal Balla Gaye jënd sévière marché samedi yooyu mu jënd ko takk ko si tàng bi di sonal nit ñi Siteu moo ko mun mais gis naa ko beeke de Zarko Balla gis naa ko beeke de demee noonu gis naa ko beeke de muy sox boo jëlee yenn poids yi kay foog nga jël beeke léegi Zarko yaay ñaawal Yalmin de Yalmin de mu ne Zarko yow actuellement de ñuy wax say combat wala ñu ngi lay proposer ay combat wala loolu wax nañ ci ba pare yow man nii rek maa ngi ñaari contrat man nii may wax ak yow maa ngi ñaar ñoo xamante ni su ma leen ne woon kaay ñu ñëw nii may wax ak yow Diop de ci la bokk non ban Diop de non ban Diop yow doo def ndànk rek mu ko Diop de am na ay ñu mu Diop de na Diop de bu ñëwee sama écrit dama xanaa ne sëñ bi yow ji bëri la njool waalo kii comprendre ko kii yëmbal la dëkk moo tax comprendre yaa ngi dégg borom soow yi borom njool waalo mooy combat mais pas moog Zarko Diop de am na morom sama écrit mais Diop de nekk Diop de mu jël njool waalo non yow boo demee ba bëgg a jël ay moromam ko war nga ko war a mën a comme que da ngay may ban moromam laa bëgg a jël ban moromam laa war a jël
non kii di wax moromu Diop de. non moromu Diop de laa kii wuy ma Zarko bu ko non topp. comme ay lis ay non moom Ada yëmbal la Fass dëkk yéen yëmbal la dëkk moo tax muy yëmbal la dëkk moom yëmbal la dëkk. yow waxu faral ngay wax ma combat wa non non déedéet non du combat Zarko Balla Gaye mooy combat Zarko Balla Gaye màggetul de attention Balla Gaye même pas 6 mois la fi bëre ak Tapha Tine bàyyi leen loolu. ah mais xam nga aussi tamit Zarko foog nga nangul ko bëgg-bëggam comprendre la. voilà. yow amateur xam nga man amateur nga si Zarko amateur bu bëggal Zarko lu bon nga yow ku ma bëggal lu bon nga yow yéene woo ma yow da nga maa teg bët yow da nga ma yéene woo ma yow barki Serigne Saloum yow combat Balla Gaye liñ ma si mën a fay combat Balla Gaye liñ ma si mën a fay. combat yi ngay wax ni yëpp. yéen nag Zarko mi ngi soog a ñëw nag. Zarko mi ngi soog a ñëw. mais c'est normal. yow waxuloo ma yow dama xam ne yéene woo ma moo tax yow da nga maa teg bët. mais Balla Gaye mais. yow ku tuuti bët nga yow. waaw yow nga ma ay yow nan la ñuy waxee Balla Gaye nga siy teg keneen. ah non yow Ama Baldé bu ñëwee fii nii waa dig ñoo koy jëli Ama Baldé du ñëw de day tuddal mbër fii yow na moom nga daaxante policier yi ba pare dëkk bu dax ak Sa Thiès maanaam tënk bi ñu la tënkoon ci sa diggante ak moom est-ce que loolu taxul maanaam comme le fait que bàyyi ñu la nga firi ci lamb ji tu vois. non yow man combat wu du ma ci démarrer sax. ah kon comprendre nga li ma lay wax. non yow man état laa la. non mais combat boobu moom bu ñu ko tëggaatoon fii ba kii moom. non man foofu laa bëggoon a ñëw sax dama bëgg a xam Zarko combat boobu combat boobu la moo la bëgg perteloo quoi. combat boobu du ma si wax de. combat boobu la moo la non nee na du ci wax bàyyi ko. du ma ci wax de. mais dinaa liggéey ba ñu tëggaat troisième combat. moom kay Balla Gaye rek moo tax mu bëgg a jaar ci Balla Gaye parce que soxlawul Balla Gaye Sa Thiès la soxla. te foofu lay jaar non moom Balla dinañ bëre. Balla de yow Balla moo ne ma dinañ bëre man ak moom bu ma jëlul moom bu bàyyi làmb tàppat ba. non du bàyyi làmb sax dina li jël parce que loolu tamit combat la quoi. dina li jël. combat la quoi yow même bu dee day jibile sax mu ñëw jibile ak. non bàyyi ko mu bégal ñu ñun supporter ba ci kanam parce que ñun bëgguñu mu bàyyi làmb on se dit la vérité. yéen seen supporter yéen amatoo leen yaakaar. non loolu yow nga koy wax yow mi dëkk yëmbal nga koy wax waaye ñun mënoo ñëw li nekk suñu xol mënoo koo xam. non Balla Gaye sinon bu amaatoon combat. yow sax nga teew Balla Gaye mi yegg ko. non attention Moussa. non Moussa ko yow dégluwoo bu gars yi di wax de. Moussa bàyyi leen. Galsen waaw yéen man maa ngi daw waaye dégg ngeen. waaw léegi sax dama bëggoon na encourager sama boy te après nga dem après nañ déggante. waaw dernier mot rek. dernier mot gars yi. waaw ñëwal. di leen jégalu rek ci wax bi xam nga noonu sama wax moom des fois damay mbalak di ko. mais man moom je suis ouvert quoi. ñu nga amal mooy noonu ouvert damay kaf rek. gaa nag ñu bañ a jëlee wax bi leen. kenn Zarko day mbalak mais li ko gënal moom mooy mu jël bànn. incha allah. mais yéen a ngi ay. Balla day yéeg Balla dinañ ko yéegal bu yéegee nga yéeg. yow Balla day yéeg fii rek. dinaa ko woo. waaw baax na Balla Gaye de moom boo ko woowee moom nga woo ma. waaw incha allah amu problème. bu ñëwee moom billahi wala heure bu mu ñëwee nag boo ma woowee. waaw bul jaaxal yow après nañ déggante. coori jël sama gars yi kontaan pour ne mer. ok jaajëf waay jaajëf kontaan. waajal mag. incha allah. waaw mais kii Modou. bi barke Seydina Mohamed. Moussa comme Bécaye Mbaye. Moussa kay sàcc na question ñëpp. waaw man sama question bi nga xam ne moom moo tax ma découragé mu yàq sama question bi yëpp ñi ma ko bëggoon laaj ba ma ko laajoon Zarko tontu fi tontu bu ñu convaincre wax naa ko mais Moussa ñëw tos sama. question yàq ko gars dégg ko. non Zarko man gars yi seen la sur bantama bi parce que non ci waroon poser question yooyu gars yi mais sama question bi kenn mënul fexe ba tontu ko. waaw yow heureusement man xaar ma posé wu ko gars yi. yow lu Bécaye Mbaye mën a laaj Zarko tontu ko yow di nga ko laaj mu lay tontu. moom jaaxal. Zarko de du la tontu de. du la tontu de. man moom bu chaque événement bu amee man mën naa di ko woo xam nga muy ñëw di waxtaan ouvertement. yow kay boy bi ko Sa Thiès daane nga ko waroon indi yow kay. non sama xel da cee nekk. du dugg ba ma bàyyi Big Mama boobu du dugg yow. mooy dugg. non du dugg parce que xam nga moo tax.
parce que moom dañ cee waxtaan moom da moo tax ma laaj ko loolu moo tax muy daw question parce que waaw kay moom lamb jooju ñoom dañ ko cee tënk waay moom lamb firiwul bàyyi ñu ko mu firi parce non que dañ ko cee tënk moo tax. bu ko ci wàll lamb tëkkul sax yoon moo ko tënk parce que ci yim jógee moo tax merci mën nañ koo comprendre du ci bëgg a wax. waaw du ci bëgg a wax parce que tamit c'est normal yoon la mbir yi bëri na coow li bëri na international génn na Sénégal duggaat na dina fexe ba ñu bëriwaat. voilà mais tey jii li mu bëgg moom li mu bëgg moom li mu waxee ni li mu bëgg parce que live bi mu duggoon ak Fadam ak la dëggeer réew di wax moom mi ngi doon xëcc la dëggeer pour bëri moom la dëggeer bañ mais tey jii ba Balla Gaye daanoo xam na ni yoon boobu dootul yoon itam li mu bëgg mooy daan jël Balla Gaye daan ko pour effacer li ko Sa Thiès def. non mais ñun ñaar lamb la sax pourtant lamb. Balla Gaye bëriwul bàyyi leen loolu. Balla Gaye waaw moo kay bëriwul Zarko nag. tey jii ni loo tey loo doy ba mu duggee tey. su ko Balla Gaye nangoo sa supporter ñi ñoo ko. non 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 mais lamb la de. waa kon léegi Balla Gaye dina bëri ay Zarko. waa mais léegi attends laa dëgg mais pour lan nga ne du bëre ak Zarko. Balla Gaye sànq dafa nekk ci convalescence. mais Modou Lo fu mu dem ba bëre ak Siteu. laa dëgg bëre ak Siteu. non attention parce que xam nga lamb kenn xoolatul carrière lamb dayoo la. dayoo nekkul carrière de Balla Gaye dafa nekk moment yi nga xam ne il doute maanaam ñi ngi naan feebar ñi ne wérul ñi ne dafa màgget et tout loolu doo ñëwaat kut ko kut jógee si défaite bu métti boo xam ne sa supporter sa désiré buñ ko même pas benn saison nga bëgg a jëlaat Zarko boobaa humiliation. non mais non mën na ko bañ a jël ren de non même buñ ko doon jël du ren. waaw mais li ma la mën a xamal foofu laa waxee mais pas léegi. non pas léegi balaa mu bëriwaat dina tanewaat wala mu xaar ba déwén. wala mu jël nooy neex boo xam da koy daan amaat. non Balla Gaye moom kaay ma wax la ko fii Balla Gaye dootul bëreeti combat bu yomb booy yëpp bëri doole fii booy yëpp bëri doole léegi ay Franc wak man Franc Modou Lo moom na sant yàlla ba moog Franc bañ bokkee écrit ay Franc wak ay amatul benn booy bu yomb boo xam ne dafay nekk ay Ada Fass yi ku ci jàpp ne ay naxa lañ booy dañoo bëri doole de. Ada Fass ni si kaw man sama la de mais si kaw nga ko mën de. non maanaam Ada Fass sens bi mu am mooy dayo moom maanaam gis nga Zarko li mu leen doon wax amaana daa am ñu ko comprendre maanaam en tant que combat royal combat coow la léegi combat coow doo jël benn tafatin ak Modou Lo di ko boole parce que dayo parce que coow li gis nga Ada Fass bu bëree ak Modou Lo sens bi muy am par rapport ak Sa Thiès Ada Fass mu ëpp mbooloo Sa Thiès de benn maanaam ci cadre coow parce que man mii di promoteur bu ma doon tëgg du ma taayal di tëgg Liss Ndiago du ma taayal di tëgg Ada Fass du ma taayal di tëgg Ama Baldé parce que ñooñu waxuma la ñoom de mais xoolal ñoom Siteu maanaam Siteu même bu waxul am na ñu koy wax ay ñoom Pimpi ay ñoom Dofu Liss ay ñoom Seck ñoom ci live bi lañuy nekk di ci maanaam loolu rek jaay na làmb léegi Zarko foofu la doon waxal maanaam Ada Fass moom maanaam du ci palmarès mais moom moo gën a am 1000 sens bëre parce que ndax dayoo ndax coow li parce que combat royal coow la war a doon. d'accord boo fekkee loolu nga wax d'accord naa ci. voilà. mais loolu mbooloo kese la ëppalee Sa Thiès pour bëre. mais Sa Thiès jamono ji kenn. mais pour pour am 60% wala 70% pour daan Modou Lo moom nu ñu waxante dëgg rek amu ci 10% Ada Fass. non maanaam foofu rek la. foofu rek la. foofu kese la mbooloo. combat bi di ñëw kenn du ko supporter parce que saa yi waa bi yëpp dañuy bokk ci moom parce que moom moo fi sës. man moom leen laa leen wax pour ngeen teew ko fii quoi leen laa leen wax mooy combat mu Ada Fass ak Modou Lo bu taxawee bu mu leen te gëm naa ne décembre ñoom ñooy bëre ma loolu ma leer. dafa ñoom waa jàmbaar dèjà ñoom am nañ date ba pare pour décembre pour Modou Lo. lamb gën a yàqu rek. loolu moom bu amee lamb gën a yàqu. loolu su amee logique ñëpp war a boycotté. mais attention mais yéen lamb ñàkk logique xanaa léegi ngeen ko seet mais lamb ba mu ñàkkee logique. non man kii laa bëgg a wax nii sax laa bëgg a wax nii. ñàkk logique yàgg na dëgg la de. non attends lamb bu yàgg na. mais Yalmin. waaw. léegi boo leen paree ni ñëwaat ci événement bi nga xam ne moo amoon le 19. waaw duñ paree ñëw ci la daa def. waaw wax leen ci man ma toogaale ci course bi benn yoon. maa ngi yow yaa ngi ci biir fa nga ñëwaale. non man maa ngi dégg xaama mit na ñëpp mit am ko wax rek. loolu. waaw comme que ñu ngi close fële. ñun fan si Balla Gaye laa waxuma nag ñu fan si ñu dëkk yëmbal ak ñu sàcc. voilà ndeysaan. ak waa Reug Reug ñoom saa yooyu ñoom dañuy yàq la ñuy def waaye ñun daal dañ toogaat déglu suñu mbër. bu jëlaatee avance ñu. Boy Niang daanuñu Siteu daanuñu Issa Pouye daanuñu. waaw mais am problème parce que bëreegoo fi ak ndaanaan bi ñuy wax ndaanaan.
non limal ma mbër bi fi bëral daanaan Kookan la kan. Reug Reug Bombardier Forza bàyyi ma waay bu ma wax Non, Reug Reug Bombardier nag kan moo Forza xam- Sa Thiès Reug Reug gis nga Reug Reug bu dul woon ak bu dul woon MMA bi bu dul woon ak MMA mu suivre lamb kese Reug Reug roi des arènes kenn du ko xañ. force ma ne la Reug Reug daa toj mbapat ba pare ba toj ko ba tàccatoo ko. foofu moom d'accord naa moom ak lamb d'accord naa moom maanaam xam nga lan mooy problème bi maanaam Reug Reug bu nekkul woon ay affaire parce que Reug Reug instant bi lamb mu def ko ñàkk koo def la yemale. parce que maanaam da ngay gis ne ci fee parce que gis nga MMA am na niveau boo xam ne boo fa àggee boo fa toolee moomatoo sa bopp ñoom ñoo lay diriger nu mu leen neexee yow ci ñoom ngay. gis nga Yalmin d'accord naa ci li nga wax bu baax man dama d'accord parfaitement mën na bëre am na doole am na ginnaaw am na lépp mais dama ne man li ma wax li ma wax nit ki man dama bëgg nga tegal ma firndeel yu koy dindi keneen teg firndeel même Big Mama na teg firndeel yu koy dindi léegi waxal daanagu fi ku ñuy wax mbër moroomam daanagu ko fi du question dama ko bañ ma caaro gi la dëkk man jàmm gën laa dëkk bu may faral bu mu laay war a faral mais dama ne man daanagu fi moroomam ku ñuy am doole nekk ci digg ndëndëm daanagu ko fi loolu tamit nangul leen ba loolu. léegi loolu dëgg la léegi loolu li koy firndeel mooy moment moom combat gis nga lamb mën nga bëre Eumeu Sène gis nga ma jox la exemple ci Eumeu Sène. Eumeu Sène bëre na presque fukki combat. mais xam nga lamb du question de bëre nga maanaam 30 combat daan nga 30 yëpp moo tax ngay nekk champion. lamb maanaam même bu fekkee bëre nga 10 combat ñett combat am na ñett yoo xam ne. dayo maanaam am na dayo yoo xam ne boo ko daane moo tax ngay nekk champion. léegi gis nga Siteu benn lamb bu mu daan démb tey jii yóbbu na ko fu mu mës a egg ci lamb te benn combat la daan te la gëj a am victoire bu leer ca Papa Sow. Reug Reug daal par rapport ak li nga wax ni pour tontu la ci benn combat boo xam ne xam nga ne ñaan ñi méngoon nañ. waaw kay moom ak Boy Niang te bëree buñ ko. waaw kay boobu nag la ñuy xaar. Ama Baldé ñaar yooyu la nga waroon a. mook Sa Thiès méngoo dana daan waaye Big Mama Sa Thiès damaa daan waa mais erreur la mais xam nga ne. waaw mais boo juumul doo daan Modou erreur moom boo erreur la mais arbitre dana bëri ne sa Reug Reug daan ko ba toog si kawam. non erreur la gis nga. boo waxee waxi farandoo. kon wax sentimental la wax sentimental. arbitre bi dana bëri leen arbitre bi ñàkk bëri leen Sa Thiès da koo daan tey jii bu ñu demee ci CNG Reug Reug doo ko daan Sa Thiès ngay bind. loolu d'accord naa erreur Sa Thiès ko daan pour erreur doo ko. Reug Reug moo mën Sa Thiès nangul loolu rek Reug Reug moo mën Sa Thiès nangul. waaw ok loolu beneen débat la mais dama ne Sa Thiès moo daan Reug Reug la ñuy gis. waaw Sa Thiès moo daan Reug Reug man kay weddi yu ma ne Sa Thiès. débat bi close la léegi nag moom Boy Niang su fekkee dafa daan Boy Niang léegi nag kenn mënatu koo bañ parce que moroom moom la ku teg ci digg na nga jàpp ko duma ko daan ko ñu d'accord mais fi mu toll nii mënoon leen ñëw wax lu ñu saf. parce que daanu gul. waaw dégg ma wax la dara yow mas ngaa gis ku daan Bombardier daan ba toog si kawam loolu Reug Reug kese ko mës a def histoire lamb laa lay wax. bàyyi ma waay Franc barki démb Ndiaye la ko jàpp fii fa la ko daan ko ba toog ci kawam. waaw déedéet Franc Reug Reug moo foofu Bombardier moo daaneel boppam foofu Franc daanu ko Bombardier moo daaneel boppam. benn Bombardier nit téye ko daan ko ba toog si kawam loolu. Reug Reug kese ko mës a def bi ngeen di daan Bombardier dem na retraite. bi ngeen di daan Bombardier dem na retraite bañ yokkal Bombardier yàgg naa dem retraite te kenn mës koo daan ni ko Reug Reug daan nañ ko boobu dem na retraite bañ yokkal ko laa la wax. bàyyi ma non maanaam pour atteler Reug Reug moom mbër kuy wër mbër moom. koo xam ne dafa saf mbër. d'accord mais maanaam Reug Reug à part Sa Thiès bëree gu fi koo xam ne. maanaam méngoo nañ ci dayo ci lépp ci doole comme exemple day leen benn Modou Lo ak Sa Thiès bu ñuy bëre dayo bi ñuy am tu vois bokkul ak exemple benn Modou Lo ak Ada Fass bu ñuy bëre. parce que da ngay xam ne fii maanaam pourcentage yi. du 50-50 quoi. waaw kay 50-50 bi laay wax mais mënoo dem di bëre ak Bombardier ba pare bëgg wax ne yow yaa rey gaynde gi wala boog champion du monde nga rek daan nga Bombardier léegi roi des arènes nga. waaw ana Bécaye. confirmé ñu ko. Bécaye xanaa borom kii Diop de kan la wax sax. Diop de Zarko. Moussa waay. Moussa Zarko daa bëgg Diop de rek. yow moo bañ nga bëggoo ma. Diop de ñaari yoon la fi daan nga bëgg koo jox Zarko bàcc. lim dasa bari na de. mais bala ñoo dem nañ wax si Ada Fass Liss Ndiago tamit ak yeneen combat yu ndaw yi tamit waxaguñ si de wala boog ay ñoom caatu Daouda Fall ak ñooñu xam nga. ay ca Ada Fass Liss Ndiago moom man Moussa Ndoye caatu Daouda Fall man li ma la wax rek bii man caatu Daouda Fall dafa saraxe lamb ji parce que mënoo ñëw yow ak Moussa Ndoye nu mu toll ci dayoo ci doole ëppoo ko expérience su lamb
mën naa ne sax dàqoo ko bëre ak yow loo mën a bëre dàqoo ko bëre nga ñëw saraxe sa bopp nii après bu ñu paree ñuy wax naan booy bi dañ ko saraxe kenn saraw ko moom moo saraxe bopp man bu ñu ma booleen koo xam ne moom doole sax ëpp ma expérience bu ma ñëwee dinaa jéem a bañ wala du ma jéem a saraxe sama bopp lamb ji deful presque 2 minutes ñu daana dama sa mbagg nga dem ñibbi. lu tax nga ne moo saraxe boppam. moo saraxe boppam parce que man Big Mama bu ma ñëwee di bëri Moussa Ndoye gis naa ne ëpp ma ko doole ëpp ma ko galaj amuma dara lu ma ko ëppalee ci lamb ji au moins lamb ji bu ma koy duréel sax naa ko duréel tuuti taxaw leetoo xool négocier ak moom nax ko ak moom parce que lamb naxante la ba daan tey jii nii bu naxante woon daw ba daan tamit bu daanee kenn du gis daw bi daan Moussa Taadu Fall daan na Moussa Ndoye la ñuy gis tey jii ni ñuy waxal ci kaw mais tey jii yow arbitre ne prib rek nga ne da ngay dóor Moussa Ndoye dem ci tànkam mu dóor la tànk nga jàll góos mu fekk la fa dëpp sa kaw rek sa mbagg dam loolu moo saraxe lambam la te du première fois mu koy def contre Amaneex tamit noonu la def loolu la quoi ñëw na kii moo ko ëpp doole jaay na ko doole moom ñëw na yaakaar ne moo ëpp doole booy bi Moussa Ndoye nax ko daan ko jeexam. Ada Fass Liss Ndiago moom tamit Ada Fass da koo nax rek parce que moom mi ngi doon xaaraal sóor xeex bi samp ci kaw bëgg xeex di sóoraale xeex bi sa waay gëmloo na ko lu mu dul def ci làmb ji ci signature ba mu ne ko lii la mu ñëw nax ko ba pare poids bi mu jël baaxul ñëpp wax nañ ko. Ada Fass kay kii maanaam kii Liss Ndiago kay kenn ban poids la fi indi moom. ku taxaw wax ni Liss Ndiago poids bi mu jël baax na da nga fekk ne yow da nga ko faral wala bëggoo ko mais tey yow mënoo ñoo jox combat 20 minutes contre Pakola Balde ba Sénégal yëpp jug tàccu la nga jugee fa jug yor poids bu baax sonnoo xaxatoo. reprendre naa. fee nekk 120 kilos ami lex comme li ma déggoon gars yi waxee ay poids. insaan moo ko waxoon naan amul benn entraînement buy maye lex. amul benn kay fa laa jëm amul benn poids wala benn entraînement buy maye ay lex yow nga indil ñu ay lex ak biir moo tax bu ko Ada Fass di jël moom yëgul ni sax Ada Fass mi ngi koy jël daa jékki-jékki rek sentir kuy jàppay tànkam mu bëgg a dem répondre fekk sa waay daan na ko bu yàgg sa waay ko gën a baax yaram moo ko gën a nekk ci làmb yi moo ko gën a oyof daan ko nax ko daan ko avant muy jóg fekk na sa waay daan na ko ba ñibbi voilà daal na dem defaree juwaat parce que ñun ñëpp suñu mbër la jàmm gën la dëkk comme ni ñu dëkkee jàmm gën na dem defaree juwaat. mais Liss Ndiago yow yaakaaroon ne moom entourage am duñ ko wax dëgg. Liss Ndiago gars yi waxuñu ko dëgg de ndax Liss Ndiago mi forme bii mu indi moom ay entraîneur am ñoo ko waroon teel a wax ne yow lii nii doo daan. à part forme sax entourage dafa baax ci boo bëggee doon champion. gis nga Liss Ndiago mënoo am une semaine lamb ji des une semaine. booy borom sereet yi fi ñuy sénabee yaa ngi toog seen côté fu ñuy saaga yaa ngi saaga guddi bëccëg nelawoo lu ne yaa ngi koy def da nga ne yow une semaine moo des ci lamb ji waxuma la une semaine sax mais weer mu des ci lamb ji war ngaa lëlu laqatu noppalu heure di lekk lu baax noppalu mais yow yaa ngi ci camp ba di bàkko boo fa jugee sangu sax doo ko def yaa ngi toog sa buntu kër di senab ak booy ataaya ji nga bëgg ko fekke lamb ji ñëw doo bëre lu mat loolu mënta nekk te loolu ñi ko wër paa yi ko wër ñoo ko waroon dimbali jàppale ne ko day tëdd heure day noppalu heure buñ la fekk ci mbedd yi entraînement kër ga bis boo bëggee toog ci mbedd yi bis boo demee ba am ndam ci guddi ga bu la neexee mën ngaa fanaan ci mbedd yi boo bëggee dara ci sa avenir mais encadrement bii mu yor moom pour man dañuy dund ci moom mais dundaluñ ko quoi voilà. gars yi dañ la war di wax dëgg de. buñ la waxul dëgg tamit après conséquences yi yow yaa koy subir rek. waaw yaa koy yëg de. voilà daal acca ma jox yeneen gars yi ñu dem. insaan yow noo gisee combat bi Ada Fass Liss Ndiago. waaw man moom tout d'abord daanaka li ma si waxoon mi ngi si page bi quoi am na benn analyse bu ma si defoon te waxoon naa ko ma ne Sénégal moom ñun dañuy dundee sport mais xam nga sport parce que fekkee yàlla na bis ko doo tëj si nekkoon fekk yaa ngi daan rek gars yi lu positif rek la ñuy gis duñ mës a critiquer parce que ñoom soo daanee rek jàpp nañ ne tout est bien mais soo amee defet nag si la gars yi soog a ñëwaat naan non mais Liss Ndiago ko seetaan noonu contre la Rose dafa laki parce que foofu jàppante amu fa dara amu fa dafa arrière door coup perdu ñoom mu daanu ñëpp ne non Liss dóorkat la kii wax naa ko si vidéo bi passé gars yi peut-être gis nañ ko. combat bi ba mu ñëwee waxu naa ko ma ne su daanee dafa am sens dëgg mais gisuma man mayuma ko benn pourcentage
gisuma fu mu mën a daanee Ada Fass parce que sportivement la ñoom suñ taxawee da ngay gis ne physique yi bokkul dara bokkul et que habilité bi kee amoon bi booy bi am Ada Fass moom amu ko ba pare ñun suñ ko doon xaar si côté psychologique maanaam bataille psychologique bi Liss waroon indi loolu la Ada Fass indi li Ada Fass waroon indi loolu la Liss indi parce que Ada Fass lañ xamoon si ay conneries ay tàng ay jaxase fii ay xeex ak kët Ada Fass ñëw ñu gis Ada Fass bu posé bu dal buy jàng Liss ba ñëpp ne da ko ragal man damaa yàgg a wax ne ragalu ko mais il joue avec lui Liss nag jàpp loolu ba si dernière kii bi signature bi moom moo dribblé woon lépp dernière signature bi nga gis foofu Ada Fass xëccit na ko dóor ko ñaari dóor gis ne kii ba mu ko dóoree sax dafa amoon problème réagir dafa yéex réagir beneen bi mu toog nga ñëw ba si signature man loolu laa mën a comprendre mbiru beeg yëpp nga toog fa di nelaw kon yow saa nga manque nga temps récupération ñu ne déet waaye ngay ñëw jouru làmb nga ñëw ba si biir stade bi nelaw loolu kon kooku parewul de un parce que yow làmb nga war a nekk si concentré wu nga ñëw ba si biir di nelaw mooy ça veut dire que yow fatigué nga balaa ngay dugg si làmb ji balaa ngay échauffé wu balaa ngay kii yëpp fatigué nga moo de soo bi mu duggee si làmb ji noonu rek la mënoon demee bëriwul xeexul soit dafa ñëw mer li koy xeex moom jàpp ko ndànk daan ko pour man boobu moom la logique a été respectée jusque làmb coow la woon il faut que warante yi amoon kët mais ñi xam sport ñëpp même tubaab bi xamul sport bi xamul làmb sa soo indiwoo ñaari mbëri rek teg leen te lay ne Ada Fass moom soo kon côté boobu moom Ada Fass laa jox ñu ñëw si caatu Daouda Fall nga waxoon ak Moussa Ndoye yow ñëpp xam nañ ne Moussa Ndoye bi muy bëre ak ñi mu bëree xaaj bi bëre waatoo ñu technique bi Moussa Ndoye yoroo ko da nga ñëw di tànte ndax di nga jàll wala doo jàll yow combat bu warul nekk pression si yow maanaam da ngay jël sa temps bàyyi Moussa Ndoye indi su juumee yow nga daan mais yow bul ñëw ne da nga koy imposer ne da nga ko fiy jëlee si ay secondes munul nekk moo ne Moussa Ndoye dafa mel ni moom ñun ñi nga xam ne nekkuñu mbër sax Moussa Ndoye nga xam ne Sa Thiès moo fi daan mais à part ça dafa daan Mbaye Gouy Gui daan claf bi mu nekkoon claf Gaston bi ñëpp la daanoo kon kooku soo bëree moom da nga koy jox cër bi moom mais doo ñëw ëppoo ko doole dàqoo ko bëre ñëw ne da nga ko fiy jëlee loolu c'est impossible nga ñëw si combat Mbaye Gouy Gui ak Quench man boobu moom 50-50 laa joxe woon parce que ñoom ñaar ñëpp laa yërëm woon si ñoom ñaar ñëpp tamit indi nañ forme bëri nañ yàlla jox na Mbaye Gouy Gui doole parce que mu juumul Mbaye Gouy Gui doole la ko ëpp mu daan ko caatu ki Yaraax ak Jacob Balde bon pour man kii bi tamit ordre bi c'est mérite c'est kii liñ ko li am loolu mooy logique quoi parce que caatu Yaraax ku ko xam rek xam ne booy dañ ko ëpp bayre mais daa ko ñu ko bëre daa ko ñu ko xeex c'est moo leen gën a soxor man dama koy xoolee Malick Niang mu njëkk ba rek comme si jàpp dina xeex ak yow dina la vidé soog la daan moom kay leen la ñuy wax si moom dafa soxor ba mu ëpp looloo tax sax gars yi di ko xaw a nax Jacob tamit jàmbaar la bërekat la mën na lépp mais tamit dafa dayanteeg ku ko gën a costaud rek ku ko gën a pare si lépp looloo waral défaite boobu. ñu ñëw si njàkk doole ordinateur combat boo xam ne nii bon man j'attendais à ça kii bëre lay indi kii door lay indi ki indi bëre nag su ko coup perdu dalee day daanu sa njëkk doole ku ko seetaan da nga koy jàppee comédien koo xam ne am na 2 défaites la am 15 victoires ku ko xamul rek moo naan kii comédien la moo de bon c'était nekk woon logique parce que ñëpp 75% yi ngay gis 80% yëpp ordinateur lañ ko joxoon te yàlla li muy def mooy njaga doole daan na ko daan na ko c'était ça quoi après combat bi ma bett nag mooy Serigne Ndiaye ak kii Doudou Sané boobu bett na ma parce que man j'attendais pas ça quoi dama tegoon ne Doudou Sané mooy ñëw indi bëre Serigne Ndiaye ak loxo balaron day taxaw à distance xeex ak moom am Ndiaye joxal job boobu Doudou Sané bàyyi mu daan ko wala ba mu door ko mu daanu ndekete contraire bi am ba moom bett na mais le reste moom noonu la mënoon demee mais combat yi neex la wala man noonu laa gisee rek li si jàng na départ waat dem comme ni ko ñëpp conseil dem toj yaramam bi nëbbatu liggéey ba pare xoolaat entourage bi parce que bëre am na fooy toll dëgg la yaa ngi yéen a doon ànd yéen a defandoo lépp mais sport plus que ngay évoluer plus que ngay soxla staff bu mature staff bu xam sport staff bu lay encadrer si psychologie si lépp loolu lay wëri jiwaat rek il a besoin d'aide na dem xool ñi nga xam ne kale nañ waxtaan ak ñoom ñu encadrer ko yeggal ko fi mu yegg parce que moroom yu bari bëgg nañ egg fi mu egg mënu fa egg
mbooloo bi bëri na lépp mais nag uti encadrement quant à Liss Ndiago kii Ada Fass gis na yoon bi mais na fexe ba bu mu ko wàccaat nu continuer si cette même lancée entraîner nëbbatu bàyyi caaxaan yi mu nekkoon xam ne Ndakaaru moo topp si ginnaaw Ndakaaru ñu fa nekk ñëpp bëri na mais boo yëpp moom lañ jox bopp kon nag na gën a liggéeyaat focus si boppam te xam ne ay millions ñoo koy xaar il n'a qu'à aller reprendre loolu moo nekkoon sama xalaat. mais instant fàtte nga kii de Mbacke Faye ak kii di waaw Mbacke Faye derby Parcelles Yeumbeul. Mbacke Faye ak kii nii Buuba waaw Buuba moom boobu tamit ñëpp bu kii lañ joxoon Mbacke Faye lañ joxoon parce que Mbacke Faye daf ñu tàmmaloon combat yu intense mën bëre mën xeex Buuba tamit mën na bëre mais dama naan man dafa tombanteeg ñoom ñaar ñu bëre foo xam ne nii waa Yeumbeul dañoo nekk si confiance bu doy waar soo xoolee Yeumbeul Malika dañoo nekk si guddi yoo xam ne nii seen vidéo moo tàkk quoi looloo waral loolu c'est mbër su amee confiance rek pour nga daan leen day jafe looloo waral tey jii Mbacke Faye li mu doon xaar fekk ko fa parce que moom tamit jàppoon na ne day ñëw rek jàpp booy bi humilier ko far booy bi nag moom moo xeex dëggal boppam na ko ragaluma la jàpp ko daan quoi Mbacke Faye tamit champion la na dem bootuwaat si ay magam ak yooyu rek ñoom Modou Lo liggéeyaat ñëwaat kanta Buuba mu dem tamit magam yi may ko chance mu liggéey pour man loolu quoi. Baba Seck bu dee yaa ngi may dégg bëgg naa nga ñëw ci Mbaye Gouye Gui de Mbaye Gouye Gui démb daf la surprendre wala nu mu demee noonu. ah Baba du si wax de. waaye démb exploit la def Quench la daan. Baba de démb xas na Quench ba mu ràpp. mais bu leen fàtte Eumeu Sène Franc dans 2 semaines la de dimanche. waaw voilà foofu laa bëggoon ñëw. war nañ say def pronostic aussi. non mais dimanche Bombardier kii ak suñu mbokk moustachid bi Jackson. waaw Bombardier Jackson. ak kii aussi parfois war na bëre moom it. non vraiment Jackson su daanul Bombardier moom pare naa si moom franchement. Jackson lii mooy occasion am lii. wóor na yàlla Jackson Bombardier du ñëw ñebe kenn nag. waaye saa waay nañu wante dëgg rek Jackson moom instant bii moom daan Bombardier kese mooy option. non dafay daan de Bombardier nag yàgg na ko wax day def ni pour may boy chance rek mais lui voilà amul lenn. yow ñu may boy chance suñ la daanee nooy def. non boy duñ ko daan de Bombardier moom gëm naa Jackson daan ko Franc kay laa xam ne moom Eumeu Sène boobu mu lem ay génnam rek. foofu la mais waxuma non boobu bàyyil si la wax ci si la fan su ëmb la si la tiit nga wala tiitoo fan su ëmb yëpp tiit. mais photo Franc bi fiwte xanaa gisoo leen ko. ban photo gis naa ko ama tamit génne na de. xama yoon ne la ko. gisoo ëmb. Franc comme ab baobab bu taxaw ma Franc tànk yeeg yaram bi ñoo tolloo lépp maase benn yoon. moom doy doole. mais Baba si la temps yi daa mel ne daa tiit de si la. moo doon xool photo da nga fexe ba man si la. man Eumeu Sène dama ko. ana mo mi ci biir laaf war a génn. Franc mi taxaw na dugal ko envoyé ko ci groupe bi ma dugal ko. si la. waaw Baba. man moom Eumeu Sène laa faral parce que Eumeu Sène laa bëgg mu daan Franc. man it Eumeu Sène laa faral. ñëpp Eumeu Sène lañ faral booy. waaye nag na nga fexe buñ la daanee moom bu dugg ci laaj. Baba déglul. gis nga kii di Eumeu Sène def leen si nànk nag Eumeu moom du bàyyeeku de moom melul ni Balla de. non man damaa gëm ni Eumeu Sène mën naa daan Franc. man gëm naa ni Eumeu da koy daan xaw ma nag. buñ xeexee pour man. buñ xeexee lii tooy ci Franc lay jóge man. bëre bi moom waxaale parce que dàqatu bëre Eumeu Sène ñoo xam ne lambar dëgg rek. buñ xeexee xanaa kay ay li ñuy wax rek ay mystique ak jàppal fi ak bàyyi fi lamb ànd ak xale. mais moom bu dee xeex ak bëre moom man tiituma ci Eumeu Sène moom. non xeex bi nag arrangé wul Eumeu di. mais pour. yow Franc da nga ko fekk fu muy xeexee yow Tapha Sarr. waa déglu ma wax la. Tapha pour mu am buntu parce que Eumeu Sène bu la kuum dalee gis nga kuum ba mu dalee Balla Gaye ci la am buntu ba mu dalee Sa Thiès ci la xawee am buntu. déglu ma waaw. kuum bu la dalee normal moom dina am buntu parce que moom kuum ni muy dalee ak bu jàppee day bëre foofu laay waxee quoi. ok xam nga man leen naa la ko wax. mooy képp kuy wuure ci bëre benn affaire weccit. Eumeu moo fi daal. Eumeu saa yu wuuree ak Franc rek Franc day ñàkk mais dinaa la wax benn affaire mais xeex bis bu Eumeu indee xeex
Franc dana wàcc sàcc ko dem ba ci ndigg li takk ko fa daal xam nga lan moo tax parce que ëmma xeexam du jam day laaw day laaw. parce que boo xoolee Franc nekkul kuy daw ku te ba pare Franc boo xoolee bërëm yëpp diggante bi lu ñu koy waxee biir bi la jëm suuf Franc mënul bëre diggante biir jëm kaw Franc ñi mu daan ñëpp du la takk ci biir bi jëm kaw biir bi jëm suuf voilà biir jëm suuf lay bëre léegi nag foofu xeex bi man jàpp naa ne saa yu ñu fa eggee avantage du question de Franc dafa am xeex de dafa mën a xeex de non avantage na parce que moom dafa mën a def te boo xoolee li tax ma wax ko Franc boo xoolee ay entraînement yëpp donte am na poids yëpp ay souplesse lay entraîné il faut que loolu nag nga bàyyi. mais ëmb tey jii nii bu ñëw yaakaaruma ne day ñëw pour xeex samp xeex jaaga non. non dana respecté saa waay kay. non day xeex ak moom pour daw sàcc ko comme ni nga wax Franc sàcc ko mais day xeex ak moom pour daw jàpp ji bëre te man loolu laa gën a gëm te moom lay indi parce que looloo arrangement am xeex bi moom bu mu yàgg te bu mu ko dëggal mais moom lu muy wuti na jàpp na dem uti jàpp bu mu may Franc jàpp bi mu bëgg a jàpp. waaw nag bu jàppee na gaaw. waaye doole nag bokkuñ de si loolay problème bi. as bi rek moo ma si tiital de as bi moo ma si tiital. doole mag la ak doole xale. ba pare xam nga ma problème xamal ñun il faut que ñun ñu toog fii di wax neex na mais il faut que nga xam ne bëre dafa metti contact dafa metti. comprendre nga maanaam combat bi ay combat exemple combat bu demee ba nekk combat bu yàgg maanaam boobaa Franc day dugg ci ay avantage am comprendre nga parce que saa waay doole xale ak doole mag bokkuñu dañ waxante dëgg maanaam am na hygiène de vie am na tout forme bi nice na mais xam nga maanaam man mii sax sam papa nga xam ne moom kattanam mi ngi wàññeeku bu demoon saal nii 1 an entraîné rek forme bu nice lay yor. comprendre nga moo tax attention bu leen juger ci forme bu ëmbat seen bi nii parce que dagg biti baax na mais li ne ci biir ñun xamaguñ ko mais ñun xamaguñ ko ci moom punto d'interrogative lay nekk mais boo eggee ci bu fekkee da nga analyser ci cadre Franc da lay leen Franc mi ngi ci digg doole maanaam Franc fi mu toll nii mooy ëmbat seen fi mu tolloon ba muy bëreeg ak Gris Bordeaux seen combat yi njëkk yi. loolu de as bi da ciy compter as bi da ciy compter. na bëre combat reproche bu gaaw. bu gaaw daal di jéem a jàpp daal di wuure bu gaaw. lenn daal mën naa ko wax ci combat bi gis nga Franc combat yi bëre yëpp yu si yëpp seetaan naa ko Franc kenn mësu koo testé maanaam mësul am moment ci biir combat boo xam ne da ngay naan Franc ne affaire bi 50-50 la wala Franc ñu ngi koy sonal wala yooyu bii paa nag dinañ ko sonal léegi nag fii la ñuy xam jàmbaaru Franc. mais moo tax Franc combat am yëpp da koo gagné facilement. Eumeu Sène wax na ko Eumeu Sène nee na ko Eumeu Sène nee na ko kenn mësu laa dóor yóbbu la ardo wala dóor a damm sa bëñ. bilaay yaa dégg. bis bu loolu amee ci làmb ji ci lañ xam ndax moom mën naa tenir li Eumeu Sène nee na ko maa la gën a dëgër foofu. kon xam nga ne am na lu mu koy waajal. loolu du waxi ndax sax nag de. ni nga ko koy répété rek. pour mu bàyyi ci xel bu baax te loolu mën naa dab kii mën naa dab Franc ci biir làmb ji te bu boobaa nan lay réagir mooy suñu problème Franc. effectivement c'est vrai. loolu la quoi. bu dee Eumeu Sène xam nañ ni muy réagir parce que toj nañ fi bëtam toj fi dóor ko fi piital ko fi nu ne mu daw ñëw samp jaagal xeex bëre loolu moom duñ ko xaar ci moom. c'est que nag man Franc nag du sama mbër mais damay gis ci moom ab Yaxya Joob Yékini rek. dañ ko samp moom tamit fa mu jógee de parce que yooyu dañ ko samp de my frère. Modou Lo mu am na benn supporter Modou Lo mi nga doon naan man ba ma yëgee ne Modou Lo ak Franc ak ñoo bokk écrit damaa sant yàlla. Franc moom bu jógee fii moom ça dépend ba xam dina focus ci làmb jam déet mais ñoom ñaar moom suñu bëggee moom teeg 5 ans ñooy téye làmb. Franc moom bu jógee fii daan tapet bee daal di ñëw ne wér na buñ firee ñoom ñaar combat la. combat la waaw tapet bee nekk Dubaï la nekk mais yéen a ngi naan rek Franc mais Sa Thiès Franc nag. Sa Thiès Franc leneen la. Sa Thiès Franc combat la. leneen la loolu. leneen combat bu neex la. barki yàlla. mais Franc Siteu rek combat la. waaw Franc Siteu waaw. Siteu moom laa xam ne moom laalagul suuf moom Siteu moom xaajagul bay laal suuf. Siteu mi ngi ñëw de. mais bu fekkee ni mook Franc taxaw na pour man foofu moom amu fa sens ci bëre amu fa sens ci doole. Kokal la. Siteu xanaa kay ngemb gu baax mais ci bëre ci doole. yow moom da ngaa sous-estimé Siteu moom yow. saa waay
da yow Ay. nga sous-estimé Siteu. wuy leen ma Balla Gaye moo indiwul dara waaye Siteu defagu fi lu tax di koy coow. Non, Balla Gaye moo indiwul tous démb dara du indiwul. question de defagu fi dara de mais gis nga Franc dafa naqaree bëreel loolu mooy problème bi ba pare ñi muy àndal ñoom dañuy dund làmb ñi muy àndal ñi ko encadré dañuy dund làmb. waa ñi nekk ci commentaire nag de leen di tontu tamit Bébé Kira nee na Franc Balla lañ bëgg. Franc Balla lañ bëgg. ah Balla yéen bëggoo leen Balla de. non combat la. Kira mi ke day fo. man boobu bu ñu tegaloon Balla Gaye 2 man nekkoon Balla Gaye ñu tegal ma Franc mu jóge ci combat bi ak lu mu mënti am xamuñu mu jóge ci ñu tegal ma Franc ak Zarko man Franc laay dem jëli. parce que xam nga xalaatuma Big Mama déglul xam nga la moo tax bàyyi ma développé. tey jii nii ñaar yooyu yëpp bu ma amee benn ndam dikk yàlla jox ma ndam man ndamu Franc ma daan Franc moo may gënal foofu ma daan Zarko ak lu mënti am ndam la rek ab boobaa su ma fay jóge ma jóge fa ma bàyyi làmb foofu laa jëm quoi parce que njott bu rafet rek la ñuy am tey jii mën naa jël tey Reug Reug wala Franc tey yàlla may ko ndam loolu dañ koy bàyyi ci loxo yàlla moo tax côté boobu laay waxee quoi tey bu ma tegaloon ñaari contrat tey Zarko ak Franc laay jël fukki junni yoon dem bëreeg moom bu ndam di am yàlla di ma jox ndam ma amee ko ci Franc moo ma gënal fukki junni ma koy amee ci Zarko parce que Zarko sama rakk daan na ko ñaari yoon voilà quoi daa bëgg xam ma res bi rafet lañ bëgg ñoo bëgg génne ak grand porte. Franc moo mën fukki Balla Gaye Franc day attaqué sa du la xaar sa day sëgg ba si suuf su la jàppee jeex na. moo ko mën ci lan parce que Balla Gaye mag la yaramam baaxul. ci lépp da ko ëpp doole quoi doole. waaw parce que bokkul kii mag la kii xale la. jeex na taal mais su fekkee bëri la man su fekkee bëri la Balla Gaye mi ngi xam ne Franc. waaw mais Balla Gaye bu ñun nag bi ñu xamoon ak bii bokkutul léegi dañoo mën a bokk. waaw kay. ñoo bokk âge bokkuñu. soo bëggee boole ay Franc dañ koy damm de. léegi Balla Gaye bi muy daan jamono yi muy daan Modou Lo. daan na Balla Gaye de mais Balla Gaye bi mu daan nii bu noo ko si jugé de. waaw Ouzin nee na kan mooy adversaire Doudou Sané. Doudou Sané Franc neex na. déedéet Franc ko mën. Doudou Sané Franc non Franc ko mën fuuf. Franc ko mën de. non loolu du lamb Doudou Sané ak seegul ci Franc. Franc da koy rey. xam nga kan mooy combat. mais Doudou Sané Gris 2. waaw kay fa laa jëmal Doudou Sané Gris 2. Doudou Sané Gris 2 combat. Doudou Sané Gris 2 lamb la. wala Doudou Sané général Malika. général Malika. Doudou Sané fils de balle. fils de balle du ko jël. fils de balle nañ ko jox Zarko. fils de balle du ko jël. Zarko de ni ngi tëkku Balla Gaye waaye fils de balle bu ko jàppee si fils de balle da koy daan. fils de balle yóbbu na ko géej daan ko kay nañ ko. dem ko daan géej daan ko fi ñëpp seetaan ko fi muy taxal. mais réalité lamb ak réalité bëre nit ki en dehors de lamb bokkul. loolu dëgg bokkul nit di nga ko mën en dehors de lamb biir géew mu daan la junni yoon. mais Zarko dàqut a bëre fils de balle de ëpp ko doole tamit. lamb la de bu neex. xanaa kay du ko ëpp mbooloo rek ak nappaay bi muy def rek. pourtant nag c'est que problème mooy que boo xoolee gis nga écrit yu ne ak façon bi ñu leen jàngalee bëre te loolu gars yi bàyyiñ ci seetlu boo xoolee ay ñoom fils de balle yi nii ñoom fekk jàpp ñu ngemb ñoom pour ñu bëre day doon problème boo xoolee fils de balle ak ay gàkku de ay becc Balla Gaye Sa Thiès mel ni laa xam ne moom kooku don la ci am ñoom ñëpp balaa ñu bëri foog seen loxo jàpp ba pare ñoom buñ jàppul duñ bëre boo xoolee Balla presque jëli ñu daan yëpp moom ñoom noonu écrit yu ne ak façon bi ñu lay jàngalee bëre da ngay dem ci écrit yoo xam ne dañ lay jàngal maanaam façon bi ñu lay jàngee naka ngay accueillir mbër ñii dañ leen di jàngal ñooy accueillir mais boo xool écrit Balla yi ñoom ñëpp presque seen fort jàpp la xool ko ci Thiat Daouda Fall moom bu jàppul du bëri. ama neex kii noonu la ko daanee ama neex presque noonu la ko daanee Moussa Ndoye tamit noonu la ko daanee fils de Balla tamit forum dëgg moog jënkaari noonu la ko def da koo jàpp takk ko ba mu ñëw mu def ko lim koy def noonu la def tamit Gora Sock noonu la def ñoom général Malick. fils de Balla moom ku muy bëreel man ku muy bëreel wërta favoriser xeex bi yow njool nga say loxo gudd na boo jàppee sa adversaire du jàppal bëre mënuñu laa manipuler parce que am nga doole. non lu leer nga wax kii li mu wax nii yàlla bi li mu wax moom dëgg la dara du si tegu. fils de Balla su la jàppul ba nga dëgër du la daan. mais su la jàppee moom doo sensé lamb bi. du bëre fils de Balla bu la jàppul du bëre. dëgg la. léegi ba même Balla Gaye lu muy am mën bëre boo xoolee loolu da ci am jafe-jafe bu la jàppul. ziar sama gaay. delloo ziar waay. delloo ziar. ñu ngi ziar. maa ngi am jàmm. sant bu wér.
maa ngi déglu live yi maa ngi déglu commentaire yi. gaay mais li ma leen bëgg a xamal mooy. waaw bu leen classé Eumeu Sène ci màgget yi amul doole de Eumeu Sène am na doole de. non maanaam ëmb kenn yàlla waxul minute am xam amul na ne doole. xoolal fan ngay jàngate am doole ma xoolal Sa Thiès ni mu amee doole ak bi mu ko takkee ni mu ko def force la ko jaay du foofu du technique de doole la ko def doole la ko daanee. non dese na moom doole la ko daanee loolu la ñu ñoo ko xam. Eumeu Sène daa am hygiène de vie nag dese na de. te boo yi ngeen di wax nii yëpp kenn ëpp Sa Thiès doole. ama kenn am ëpp Sa Thiès doole kenn mënu ko ci. photo lu bees yi rek ngay xam ne Eumeu am na doole ñàkkul dara doole ñàkkul doole. te Eumeu nii instant yii dafa yokku cere doole ñeex doole la am. Franc ci combat bi mënu ko ëpp doole ba manipuler ko mënut a nekk. mënu ko ëpp doole loolu laa bëgg ñëpp xam mënu ko ëpp doole ëpp doole ba ba manipuler Eumeu Sène dafa am doole. waaw na après. non maanaam mënul nekk parce que déjà su ma juumul damay dégg ñu naan technique day éliminer doole. yaa ngi dégg te franc saa waay moo ko dàq bëri. waaye xam naa ko bëre foofu. maa ko dàq bëri. Franc c'est que franc lenn la am bëre. maanaam franc ay mbiram dafa assuré. voilà mu bëri la assuré. comme Yékini lay bëree. du dem ci lu wóor quoi. waaw kay. ba pare maanaam dama lay wax benn affaire loo xam ne nit ñi xamuñu. du jël risque benn risque. maanaam lii di franc Ama Baldé ak ay Sa Thiès yi ak Sa Thiès peut-être ñoom maanaam seen carrière du gudd. seen carrière du gudd parce que doole la ñuy bëree ñoom bu seen doole wàññeekoo cuune la ñuy doon maanaam ay Boy Niang ay Modou Lo ñoom mën nañoo bëre lu yàgg parce que ñoom duñ bëree doole ñoom xel la ñuy bëree. waaw xam nga ba xam comprendre ngeen. mais yéen comprendre naa baax ma laaj benn question Yamine. entre génération ñoom Balla Gaye ak génération ñoom Boy ñoom Siteu jël tuuti ñoom Sa Thiès. ñaari génération yooyu dañ ñoo dàq bëre. ñoom Balla dàq bëre. téeméeri junni yoon fukki junni yoon. ñoom dañoo tarbiwu. ñoom Balla dàq bëre yow non dañoo mbapat ba sonn. téeméeri yoon fi jaar fu nekk. c'est que mbapat léegi dafa bari yow saa waay ay mbapat bu njëkk ñoom Balla Gaye Modou Lo bu amoon visibilité comme bu amoon nii kon ñoom Balla Modou Lo dañ leen di sam demi. kenn waxatu ko. si ñoo daa fa bëri ba pare ñoom ñoo gën a nangoo déglu conseil. ñoom ñëpp laa wax ñoom booy di yéeg ñëpp. ñëpp amul benn booy bu ci dàq bëri mag ngi ci kaw amul. non gars yi ñoo dàq bëri de si. ñee ñoo gën a am fit ñoo gën a ñeme entraînement ñoo dàq bëri. mais booy dañoo bëri caaxaan ba pare. xanaa kay léegi opportunité yi booy am ñoom amuñu ko woon. ba pare booy ay affaire banditisme la ñuy dund te ñoom xamuñu ko woon ñii ay entraînement lañ xamoon. ba pare li ci ëpp. gàllaaj gi dañuy gën a favoriser. dañoo rampe. c'est que génération ñoom Balla Gaye da ngeen ciy boole ay ñoom daanaan yu mel ne ay ñoom Paul Maurice ay Papis Général xam nga. saa yi ñooñu ay bërekat lañ woon de. ay Issa Pouye. ay Issa Pouye. mais lamb léegi saa ñooñu ñoom Ada Fass yi nii buñ fekkoon génération ay bu njëkk yi ñoom duñ feeñ. même bi Siteu bu daal Balla Gaye mii. même bi Siteu bu daal Balla Gaye mii. ay super jamono ay super étoile l'an 2000. ñooñu ay ndaanaan lañ de. su fekkoon jamono yooyu bàyyi na lamb yàgg parce que mënuñu daan ba. dos rakkam bi nu mu si. da ngay bëri roi des arts. Garga Mbossé. waaw yow Garga Mbossé. yaa ngi mën bëri. yow waaw. ay Garga Mbossé. ay ñoom Saloum. ñooñu dañoo safoon lamb de. mais tey xam nga lamb rek moom lamb fi mu toll nii moom comme ni ko Zarko waxee sànq business bi moo doole. xam nga lamb moo toll fa parce que. boo jëndee 10 bloc rek fi mu toll nii yow saa waay suba nga bëri roi des arènes mooy loolu. lamb moo toll fa parce que. non lamb léegi coow la. waaw comme lamb léegi coow la. xam nga fan ngay gën a am ne confirmation lamb coow la. da ngay xool Modou bi muy jël Siteu Sénégal kenn d'accord lu woon de. mais Siteu moo ko def événement Siteu moo ko def lamb lu rëy. ci communication bi. comprendre nga. maanaam tey jii nii day mel ni exemple tey jii nii Modou bu jëlee Ada Fass ñëpp comme li ñu doon wax rek la ñuy waxaat. mais au fur et à mesure temps bi di dem bu am na communication bu booy bi di communiquer rek da koy mujjee def lamb. tey leen si Ada de Ada saay la. waaw te day ñëw ba ci bés ba am na nu muy bëree gaay naan dañ ko xeeboon ndax Siteu noonu la demee. gars yi dañuy yaakaar bi combat bi soog a doon dañuy yaakaar Modou Lo day lekk Siteu dañ naan du combat bi loolu la nga doon dégg mais bisu lamb jëg bu la xam li gars yi gis mooy loolu de. saa yal nañ bi daa màgg de. maanaam lamb mooy doxee noonu quoi lamb maanaam coow la. xam nga léegi nag
léegi nag day dépendre ci challenger bi xam nga Modou amatul lu muy prouver Balla amatul lu ñuy prouver mais challenger bi moo koy def événement bu mag bu fekkee challenger bi dafa yambare sa waay du nekk combat bu rëy ci bëtu gars yi. mais sama gars man dem naa ñaa ngi ziar jaajëf. waaw je pense que mën nañu kaa yemale foofu. waaw mën nañu ko yemal moom tey moom damaa tësi woon dugg rek waaye xam naa moom mooy loolu. mais gars yi maa ngi lay ziare nag. incha allah. maa ngi déglu seen waxtaan bi am na solo trop. dina ziare Baba. Yalmin yow moom noo fay manqué moom Yalmin. man des fois damay raadu leen basé ci man de. non mais saa yow moom noo fay manqué saa yi suñu def épisode moom ñu woo la. non mais Baba bul dem Baba yow yaa ko tax a yéeg de. c'est non mais am na solo trop moom ci say waxtaan bi yëpp maa ko doon déglu moom. incha allah am na solo. non ay borom xam-xam kese fi nekkoon quoi. loo tax ma ni xaaral wa toog leen déglu rek. non dañ koy yaatal bu beneen yoonee. bu ko gars yi yaatalee rek même man bu ma fi nekkul sax defal demande. incha allah waaw benn problème. ok jaajëf gars yi dégg naa leen.